voilà maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziarat di leen jox seen wàccuwaay ki ne ci kàddu gi ngeen koy dégg di Modou Mokhtar Mbaye donc ñu gën ko xam ci bien sûr ñu ci bari di ko wax Al Mokhtar représentant national MSC Sénégal di leen defal présentation bi tey jii ci le 8 mars di ndokkeel suñu mbokk jigéen yëpp aussi voilà donc ça fait l'occasion ñu ndokkeel suñu représentante nationale Dieynaba Ba voilà mais en même temps aussi di ziar Rosita defe naa moom laa fi gis ci femmes yi donc honneur aux femmes quand même voilà ou bien peut-être voilà je ne sais pas Awiya si c'est une femme ou pas je ne sais pas voilà elle n'a qu'à signaler hein, donc su fekkee femme la donc honneur aux femmes ci le 8 mars voilà super voilà donc kon noo ngi jaajëfal femmes yëpp ah donc suñu ay voilà moi je n'écoute pas Wolof s'il vous plaît please en plus de français ouais mais malheureusement mais la présentation d'aujourd'hui Madame Awiya ou bien Madame Awiya c'est en Wolof voilà donc au Sénégal donc les présentations en français souvent c'est les vendredis voilà moi personnellement les présentations que je fais souvent c'est en Wolof voilà parce que malheureusement aussi beaucoup de personnes ici ne parlent pas français malheureusement donc c'est une particularité malheureusement ou bien je ne sais pas heureusement ou bien malheureusement au Sénégal donc c'est une particularité euh, la majeure partie voilà donc ceux qui ont par exemple euh, qui sont par exemple dans l'école coranique ou bien arabophone et tout. Voilà, c'est la langue wolof qui domine là-bas, malheureusement. Ou bien heureusement, je ne sais pas. Hein. Donc, on dirait heureusement parce que c'est un peu différent avec la Côte d'Ivoire ou bien parfois même au Burkina Faso. Là-bas, par exemple, beaucoup de personnes hmm, peuvent parler français sans même aller à l'école. Voilà, mais au Sénégal, donc pour parler français, il faut aller à l'école souvent. Donc, c'est la coutume là-bas. Voilà, le coutume là-bas, il faut aller en école, il faut aller à l'école, du moins, pour parler français. Voilà. Donc, ici même, dans la communauté, beaucoup de personnes, malheureusement, ne comprennent pas français. Donc, raison pour laquelle on est obligé aussi de faire les deux. Voilà. Donc, parfois, vu que moi, je communique plus en Wolof, donc, et même la communauté aussi, je m'adapte avec eux. Voilà. Donc maintenant, les webinaires ou bien même les présentations en français, c'est Madame Dienouba qui fait ça tous les vendredis. Voilà, donc revient en vente, ou bien vous devez vous connecter chaque vendredi, Madame Aouya, pour, Inch'Allah, donc bien participer. Et est-ce que vous vivez au Sénégal aussi, Madame Aouya? Madame ou bien Madame? Madame, voilà, c'est Madame Aouya. Voilà. Vous êtes de quelle nationalité, s'il vous plaît? Madame Aouya, vous êtes de quelle nationalité? Merci beaucoup, Jean. Merci. Madame, donc je voulais savoir vous êtes de quelle nationalité? Des Rois Bassiri. Voilà, Togolais. Ah, d'accord, d'accord. Pourtant, voilà, donc pour les présentations, même je pense qu'il y a même une présentation qui est en cours maintenant avec le leader Zongo du Burkina Faso. Voilà, donc tous les jours, parce que voilà, donc les webinaires en français, voilà, donc il y a beaucoup de webinaires en français, donc les Burkinabés, les Togolais, les Ivoiriens. Donc, euh, toutes les présentations, c'est en français. Voilà. Donc, merci beaucoup. Voilà, vu que donc le document que je présente, ou bien c'est l'habitude de présenter, c'est en français, vous pouvez nous accompagner, bien sûr. Ah, d'accord, vous vivez au Sénégal. Ah, ahlan wa sahlan. Donc, bien, dalal ak jàmm. Donc, je pense que tu parles un peu de, comment dire, am nga tuuti loo dégg nga tuuti wolof. Je vais communiquer en wolof, vu que vous vivez au Sénégal, donc dégg nga tuuti wolof. Mais n'empêche, en tout cas, merci beaucoup. C'est avec plaisir que nous partageons avec vous cette présentation. Voilà, foofu laa ci yem nag pour ñi nga xam te ni tey ñoo fi nekk day mel ne maa ngi xuus rek voilà yaa ngi yóbbaale voilà merci beaucoup ci connecté bi voilà
léegi maa ngi leen di ziar bu baax a baax comme ni ma ko waxee léegi may leen ma tuuti ma partagé li nga xam te ni moom mooy écran bi voilà Baye Serigne yaa ngi sànni xeer ah. Voilà je pense que partage bi mi ngi jàll voilà super voilà voilà léegi comme niñ ko baaxoo defee rek damay bëgg à chaque fois balaa ñuy sori ñuy fàttalante hmm, li nga xamante ni tey aussi moom moo fi nekk comme ni ma ko waxee saa su ne donc pour aller li nga xamante ni moom mooy point A wala point B faaw nga identifier sa bopp wala nga pour quitter point B pour aller à point A wala pour quitter point A pour dem point B faaw nga identifier sa bopp. Voilà donc looloo tax souvent suñu présentation yi mais bëgg di identifier ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo fi nekk voilà li nga xamante ni tey moom ngeen jàkkaarlool bëgg naa su ma noppee ku nekk ci yéen identifier sa bopp balaa ñoo xuus bien sûr ci li nga xamante ni moom mooy présentation wu entreprise bi di MLC parce que dafa baax parfois itam booy def dara nga xam lan moo la ci poussé lan moo tax ngay def li ngay def dafay nekk loo xamante ni tey daf lay dimbali bu baax a baax a baax voilà kon moo tax ñuy partagé ak yéen ñi fàttalante la pour ñi nga xam ne xamoon nañ ko donc Ibrahima Sène je suis sénégalais ahlan wa sahlan dalal ak jàmm Ibrahima voilà donc kon di nga dégg wolof tey ni ñu koy waxee di ngeen dégg incha allah ñu présenté leen li nga xam te ne moom MSC surtout ñi nga xam ne dèjà ñu ngi ci am problème pour compréhension bi et tout dinañ leen ko tojal ci wolof voilà comme ni ngeen ko gisee bien sûr ci annonce bi lan moo tax nga war a choisir MSC lan moo tax nga war a investir ci li nga xam te ni moom mooy MLC voilà dafa am ku bind livre donc comme niñ ko baaxoo defee donc xam nañ ki nga xam te moom mooy Robert Kiyosaki ak li nga xam te ni moom mooy père riche père pauvre mais aussi am suñu mbokk africain bu ñu koy wax Ricardo Kanyama voilà ñu bari ci xam ngeen ko par exemple peut-être livre bi mu bind bu siiw bu ñuy wax la chèvre de ma mère donc mu bëgg livre bi trop parce que lan ça nous parle plus voilà maanaam ñun ay africain lañ réalité wu Afrique ak réalité wu Amérique bokkuñ voilà bien sûr Robert Kiyosaki partagé na lu baree bari mais parfois lu tax may choisir li nga xam te ni moom mooy par exemple ñeenti maanaam par exemple ñeenti points yi nga xam te ne Ricardo Kanyama daf ko partagé ci livre am bi mu ko tuddee ko les escaliers de la richesse voilà la moo tax ma koy tànn mooy mën nga ko jël nga adapté ko yow en tant que africain mu marché mu dox parce que ñun ñëpp ñun ñooy dundandoo même li nga xam te ne moom même chose voilà ñun ñoo koy dundandoo comme ni nga xam te ne noonu foofu moom noonu la ko defee noonu la ko partagé ci livre boobu léegi ci biir livre boobu noonu daf ciy partagé li nga xamante ni moom mooy ñeenti catégorie yi nii voilà mu jàpp ne pauvreté wala pauvre dafa am ñetti catégorie waaw ñetti catégorie voilà parce que parfois am na ñoo xam ne jàpp nañ ne nekkuñ ay pauvre parce que li ñuy gagné dafa bari alors que li nga xamante ni moom mooy li ngay gagné mu néew wala mu bari du loolu moom mooy définir bu fekkee ndax pauvre nga wala déet waaw li ngay gagné néew gu mu néew itam taxut nga nekk pauvre loolu dina gën a leer ci kanam buñ ci gënee xuus voilà kan mooy pauvre chronique waaw mu ne mooy ki nga xam ne li muy am bu ñëwee daf koy dépenser ba mu jeex par exemple damay gagné 300 000 francs 300 000 francs yooyu noonu balaa weer bee de maanaam bala moo ñëw dinaa ko dépenser ba mu jeex wala 300 000 francs yi may gagné par weer damay dépenser lu ko ëpp par exemple maa ngi gagné 300 000 francs par weer samay dépense ci mois bi nekk 350 000 wala 400 000 voilà maanaam mooy ki nga xam ne ki nekk pauvre chronique dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne ses dépenses sont supérieures li nga xam te ni moom mooy ay revenu am voilà dépense am yi dafa ëpp li nga xam te ni mooy li nga xam te ni moom lay am par weer waaw bu fekkee sama mbokk mi yaa ngi ci catégorie boobu noonu gaawal génn ci problème bu mag a mag a mag la maanaam li ngay gagné maanaam li ngay am par weer say dépense daf ko ëpp waaw daf ko ëpp kooku mooy ku njëkk ñaareel bi mooy kan mu ne mooy pauvre équilibré mooy ki nga xam ne li muy am ak li muy dépense par weer dafa tolloo voilà revenu égal dépense waaw kooku mooy lan pauvre équilibré par exemple 300 000 francs lay gagné 300 000 francs lay dépensé waaw bu ñëwee daf ci yem sek waaw kooku itam soriwul ak benn tànkam mi ngi ci pauvreté aussi pauvre la waaye moo tane ku njëkk ki
voilà xaw na am équilibre tuuti waaw. am na keneen est-ce que ñooñu kese ñooy pauvre yi mën a déedéet am na ku ñuy wax pauvre moyen aussi moo tax ne ñaar ñu njëkk ñi ci ban côté moom ay revenu am dina ci dépenser ba mu des mu mën a épargner maanaam boo déggee épargner mooy mu mën cee denc tuuti waaw mais malheureusement épargne boobu noonu day épargner pour benn projet wala day épargner pour dépenser plus tard épargner pour dépenser plus tard voilà loolu moo ko wutale ak ñële kon da ngay gis ne épargne na mais épargne bi tôt ou tard moo ko ñëlee yem par exemple su fekkee damay épargner sama épargne bi may def c'est pour acheter par exemple après benn téléphone benn iPhone par exemple voilà damay nekk di épargner pour am benn 700 000 benn 800 000 francs pour jënd benn iPhone donc kooku itam ci catégorie pauvre bi la nekk waaw d'accord léegi kon les riches lan la ñuy def waaw ñi nga xam ne dañoo am mu ne riches yi lan la ñuy def revenu li nga xam te ne tey moom lay am tey dina ci dépenser dina ci épargner mais épargner pour investir même si buy fekkee même si c'est 150 000 francs lay gagné ñi ëpp ko salaire ñi ma wax léegi comme seen salaire nekk 300 000 même si bu fekkee 150 000 francs lay gagné mais 150 000 francs yi muy gagné fexe na ba dina ci génne ay dépenses am bu weer bi dee dina fexe ba am benn 25 000 francs boo xam dina ko tege de côté pour investir ko wala chaque mois mu ne am na benn $50 wala benn 30 000 francs boo xam ne daf koy investir ci benn projet wala ci ay projet voilà donc kooku mooy risque noonu la ñu dundee maanaam nit ki warul dund li nga xam te ni moom mooy en dessous de ni ñu koy waxeeti maanaam ci loo xam te ni dafa supérieur ay moyens am par exemple tey su fekkee da ngay gagné 300 000 francs waaw bëgg a dund kuy gagné 500 000 francs wala 600 000 francs par mois loolu mënul sotti je vais vous donner benn exemple ci par exemple pauvre moyen par exemple da ngay gis Sénégal fu mel ne Sénégal da ngay dajale par exemple nit ki mën na liggéey 5 ans nga dajale benn 1 million 2 millions 3 millions pour dépenser ko ci benn bis maanaam par exemple da ngay gagné pour takk jabar voilà benn bis ñëw nga dépenser ci li nga liggéey ay at yi yëpp après ngeen recommencer waat à zéro pour lan pour wax lan parce que teral nga say nawle affaire de nawle lañ lay wax xew bi neex na nangam imagine leen par exemple ngeen nekk benn couple boo xam te ne tey da ngeen di soog a commencer seenu dund bu ngeen commencer déjà problème day am parce que yow li nga dajale woon lépp def nga ko ci benn bis pour recommencer waat à zéro waaw te pourtant la nga dépensé ci bis boobu noonu yëpp mënoon na financer wala mënoon nga ko investir dara loo xam ne à l'avenir mën na leen jural dara malheureusement comme que jël na lépp def ko ci benn bis ñu dawal benn 9 mois wala 1 an ñaar lañu woon par exemple yaa ngi doon gagné benn 300 000 pour dundal yow sa bopp kese léegi yow ak keneen la mais da ngay amaat keneen muy ñett yoo xam te ne da nga leen war a dundal kon te pourtant salaire bi yokkul ba tey la nga dajale woon yëpp def nga ko ci benn bis déjà problème day commencé dugg moo tax ngay gis koo xam ne par exemple dans la wala li nga xam te ne tey moom mënuma épargner la lay wax wala mënuma nangam mënuma investir parce que lan jàpp na ne parce que malheureusement départ bi moo baaxul ni ma ko waxee imagine tey jeune boo xam ne dafa liggéey 3 ans 4 ans 5 ans li mu dajale la woon lépp mu def ko ci benn bis pour recommencer waat à zéro te pourtant balaa dawalaat 1 an am keneen ku dolli ko ci mbir mi maanaam ci seen couple am nañ doom nga war a jël charge par exemple xale bi en charge xale bi li nga xam te ne moom nga ci war a def ay études ak nangam am na ngay mujj problème yu bari day posé wu muy yow en tant ak ki nga xam te ne moom ngay sëyal voilà souvent même bari na ci yoo xam ne day dem ba ci divorce ñëw ci wala yu ni mel alors que problème bi ca départ ba la woon voilà te pourtant imagine tey par exemple su fekkee nit ki am na koo xam ne tey déggoo nañ au lieu par exemple 3 millions bi ma liggéey woon 5 ans yëpp ma dépensé ko ci benn bis mais pourquoi pas ma jël benn 1 million ma def ci li ma ci def 2 millions ngeen démarrer seen projet ñaar li may wax nii par exemple lu palpable la par exemple ki nga xam te ne moom mooy Ricardo Kanyama partagé na ko ci biir livre bi nga xam te ne tey moom laa leen wax moom ak jabaram par exemple da ngay liggéey di am salaire fi may liggéey di am salaire am nga say morom yoo xamante ni tey par exemple man maa ngi gagné 500 000 francs am say morom yoo xam ne ñu ngi gagné 300 000 francs mais boo xoolee fi ñu dëkk appartement yi ñu jël minimum dinañ fay 200 000 francs wala 150 000 francs par mois waaw
ñoom ñu choisir dem dëkk benn chambre boo xam te ne tey ci matelas lañ am foofu ñu moog jabaram ñu fay tëdd voilà léegi même seen ay collègues dañ ko doon wax ne ko lan moo tax lu la tee quitté fii nga xam te ne tey moom nga nekk dem loger ji feneen parce que am ngeen moyen yi mais fekk ñoom amoon nañ objectif xam nañ par exemple fi nga xam te ne fi lañ bëgg a teg seen tànk voilà maanaam am nañ benn objectif bu ñu fixé voilà benn yow yaay choisir li nga xam te ne tey mooy 5 ans de travaux forcés yi pour vivre librement wala libre financièrement ci 40 ans yi wala nga choisir 40 ans de prison voilà donc ñu koy wax ne ko par exemple li kiteel fi nga nekk dem luye ji feneen et tout nangam mais ñoom xam nañ li ñu bëgg maanaam choisirul li ñuy wax maanaam tànnuñu li nga xam te moom la ñuy wax la satisfaction immédiate voilà maanaam li ngay gagné ni ak lu mu mën a bari xamal ne su fekkee arrivé woo maanaam di ci mën a dépenser ba mu des nga mën ci investir maanaam même boo doon liggéey 40 ans di fay ko 1 million mën nga am problème heure boo retraité waaw même si su fekkee damay gagné 150 000 francs mais j'arrive à payer mes dépenses à épargner et à investir dans les 10 15 années à venir 15 ans yi nga xam te ne moom mooy ci kanam suñu ñaari situation duñu bokk mën naa am li ñuy tuddee liberté financière avec mes investissements j'ai mis par exemple l'argent de côté pour que l'argent travaille pour moi contrairement ak man mi nga xam te ne tey damay dépenser di dépenser voilà boo retraité lan ngay yaakaar benn pension wala benn nangam voilà donc kon ci livre bi lii mooy ñeenti catégorie yi nga xam te ne tey partagé na ko maanaam li nga xamante ni moom mooy li pauvre yi di def li nga xamante ne tey moom la riche yi di def est-ce que kon la différence ci quantité d'argent bi ñuy gagné la déedéet comprendre ngeen baaxee na kon mbir mi du loolu imagine su fekkee damay gagné benn 60 000 francs benn 100 000 francs par mois waruma dem dëkki foo xamante ni tey 60 000 francs lay fay par mois wala 70 000 wala yu mel loolu tolloowul niveau bi du benn waaw pourquoi pas nga dem xooli par exemple tey foo xamante ni tey moo xam daam ñooy bokkal wala par exemple damay 30 000 francs lay fay wala yu mel waaw maanaam loo xamante ni tey day tolloo ak sa dund voilà waroo dund en dessous de tes moyens voilà waroo dund loolu wala au-dessus de tes moyens maanaam nit ki warul yenu lu mu attanul ci olof mu gën a leer waroo yenu lu attanul waaw li gën mooy à chaque fois su fekkee da ngay gagné par exemple benn 300 000 dundal comme kii tu gagné que 150 000 pour lan dëgg la di nga takk sa biir sa yoon ci nekkul ci téléphone bu bees bu génn nangam mais li may def man na maa teg benn côté boo xam te ni damay investir sama bopp parce que loolu ay formation yoo xam ne daf may jariñ jéem a multiplier samay sources de revenu mais jéem a investir revenu yooyu nga xam te ne tey day ñëw pour lan 5 ans 10 ans yi di ñëw mu mën ma génne ci dara nga xam ne même su ma xëyoon tey par exemple am problème mënu ma liggéey xaalis dina dugg sama poche voilà donc kon loolu mooy ñeenti catégorie s'il vous plaît bala maa jàll dama bëgg ngeen partager ak man fan ngeen féete ci ñeenti côté yi ma leen wax est-ce que yéen a ngi pauvre chronique maanaam est-ce que li ngeen di am ak li ngeen di dépenser maanaam li ngeen seeni dépense moo ëpp li ngeen di gagné par weer wala seen ay dépense ak li ngeen di gagné par weer ñoo tolloo wala li ngeen di gagné par weer am ngeen possibilité wu mën cee denc as tuut waaye malheureusement li ngeen di denc noonu da ngeen koy dépenser plus tard maanaam da ngeen koy jënde par exemple denc pour benn mariage dóor ko ci benn bis mu jeex wala da ngeen koy jënde iPhone maanaam loo xam te ni tey lu passif la maanaam du dugalaat xaalis ci yow xam nga parfois ñu bari dañuy jaawale revenu passif ak demi loo xam te ni passif la ci yow voilà maanaam loo xam te ni tey da nga koy jënd ba pare yaa koy dundal par exemple oto bi nga xam ne man maa koy di ko dawal à chaque fois man maay def ci moom entretien bi nangam contrairement ak oto bi ba nga xam ne mën naa ko jënd maanaam da ci def transport mu may dugalal xaalis wala li ma jël investir ko ci immobilier wala action yi ma jënd mu may dugalal xaalis donc loolu am na différence foofu dama fay am lan revenu passif lay am foofu waaw su fekkee nag loo xam te ni passif la maanaam loo xam te ni tey man maay génn ci sama poche di ci def voilà donc yooyu ay mbir la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la voilà Bernice Mamouka bonsoir à tous bonsoir c'est spécialement en wolof oui bien sûr voilà c'est en wolof waaleykum salaam donc s'il vous plaît bëgg naa ngeen partager ak man fan ngeen féete ci ñeent yi donc Rosita nee na pauvre équilibré d'accord revenu égal dépense voilà donc il faut essayer
de multiplier tes sources de revenus. jéemal essayer aussi réduire les dépenses naka la ñuy réduire les dépenses mooy lan fexeel ba dépenses yi am na yoo xam ne par exemple obligation la maanaam lu mënul ñàkk la wala c'est nécessaire loolu mën nga ko garder yi nga xam te ni nag lu mënul ñàkk la supprimer leen voilà supprimer leen voilà beneen bi itam ni ma ko waxee bokk na ci li ci gën a kii mooy fexe ba jéem a créer waat yeneen source de revenu mais aussi parce que loo am ay source de revenu te ni nga doon dundee mu nekk la même chose par exemple tey su fekkee damay gagné 300 000 ba pare am problème su ma gagné 600 000 bëgg a yëgalaat niveau bi demaat niveau 600 000 damay am problème voilà. Ibrahima Sène donc mu ne moi je limite mes dépenses d'accord ci limiter dépenses mais dama bëgg a xam Ibrahima fan nga féete exactement voilà maanaam est-ce que comprendre nga maanaam yow li ngay gagné am nga possibilité wu maanaam li ngay gagné ak li ngay dépensé ndax ñoo tolloo loolu laa bëgg a xam wala yaa ngi ci pauvre moyen maanaam yaa ngi gagné li ngay gagné yaa ngi ci épargner mais épargne bi est-ce que yaa ngi investir voilà d'accord Ousmane Sylla donc techno je ne sais pas tur bi feeñul mooy na moom pauvre moyen d'accord super donc kooku boo góorgóorloo tuuti di nga ci mën a génn yaa ngi épargner mais épargne bi jéemal investir voilà jéemal investir ci daal Ousmane Sylla riche ah macha allah c'est super voilà au moins am nañ benn riche fii donc am naa voilà Baye Serigne la aussi nee na riche seetlu ma ko voilà lay seen riche Guèye nee na moi donc riche voilà super voilà donc merci beaucoup ci réaction yooyu noonu ak ci partage bi nga xam te ne def ngeen ko ak noonu lii rek laa ci bëgg parce que dafay baax ñu xam le point de départ par exemple xam ngeen li ñuy wax géolocalisation su ma la envoyé benn localisation tey pour mu yóbbu ma point A boo duggee ci sa Google Map li ngay njëkk a def mooy lan identifier ton point de départ le point de départ par exemple maanaam ta position yow ba noppi soo ko xam fan ngay dem par exemple tey mënoo dem fenn te identifier yow fan ngay départ sa point de départ donc moo tax mu baax aussi ngeen identifier wu daf ci am solo Ibrahima Sène nee na pauvre moyen d'accord Ibrahima donc comme ni ma ko waxee léegi li la dese mooy fexeel ba effectivement yaa ngi épargner mais jéemal investir donc loolu rek moo lay jëwee ci côté boobu yóbbu la ci riche yi donc parce que loolu moom mooy seen différence voilà peu importe le quantité d'argent bi nga xam te ne moom ngay gagner voilà donc techno nee na mon problème c'est à quoi investir s'il vous plaît boo mënee bindal sa tur pour que may jaar ci moom voilà d'accord loolu dinañ ci ñëw léegi parce que suñu thème tey mooy pourquoi choisir MLC la moo tax nit ki war a mën a investir ci MLC parce que li ñu mën a investir aussi bari na loolu beneen débat la voilà merci beaucoup maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax voilà ci loolu nga xamante ni tey def ngeen ko ak noonu voilà maintenant lan moo tax ñu war a tànn MLC donc présentation bi ni ma ko waxoon léegi ñi nga xam ne fekkee wuñ ko ma rappelé leen ko rek man personnellement maa ngi tudd Modou Makhtar Mbaye donc ñu ma gën ma xam ci Al Mokhtar bien sûr man maay représentant national MLC au Sénégal wala kenn ci représentant yi am nañ beneen représentante bien sûr ñu koy wax Dieyna bu baax voilà MLC bi nga xam te ne tey nag moom la ñuy wax ni moom lañ ñëw tey ngir présenter leen ko wala lan moo tax nga war a choisir MLC voilà donc mu nekk ay mbir yoo xam ne yu factuel la yoo xam ne dinañ ci ñëw partager ko ak yéen voilà tout d'abord bu ñu waxee MLC lan la MLC di tekki parce que mbir yi itam dafa baax nga xam ko balaa ñoo sori MLC bu ñu ko waxee mooy lan My Life Control voilà comme ni ngeen ko déggee bien sûr maanaam lan la ñuy def parce que dafa baax balaa ñoo sori laaj yi may laaj jéem koo jàpp pour nga voilà am na ko wax léegi à quoi investir donc si bu fekkee da nga opter pour investir ci benn entreprise laaj yi bu mu la raw jéem a la xam premièrement ñan ñoo moom entreprise bi maanaam ñi ngi nekk ci ginnaaw nga xam leen xam seen parcours bu la neexee bien sûr maanaam seen biographie jéem a la xam entreprise bi ci lan lay dox maanaam lan lay liggéey moo ci njëkk maanaam ndax ban problème la ñëw ngir régler ko wala ban problème la ñëw ngir améliorer ko voilà ñaareel ba mooy domaine bu mu nekk voilà ginnaaw boo xamee domaine bu mu nekk ba noppi ni ma ko waxee ci lan lay dox maanaam ban problème la ñëw ngir résoudre ko marché bi nga xam te ne tey ci la nekk aussi loolu dinañ ci ñëw waaye itam fan lañ ko situé géographiquement est-ce que entreprise bi existe na carrément c'est des questions à poser voilà
pour mañ a tomber ci yenn pièces yi voilà kon yooyu yëpp dinañ ci ñëw dinaa leen ci tontu aussi ci li nga xam te ne moom mooy MLC bien sûr xam nañ ni ko moom bien sûr mën nañ ko identifier géographiquement bien sûr est-ce que am nañ produit réel bien sûr est-ce que am nañ plan bu leer li ñuy wax feuille de route bien sûr voilà loolu lépp dinaa ci ñëw marché bi ñu nekk est-ce que marché bu promoteur la est-ce que am na avenir bien sûr loolu dinañ ci tontu ci laaj yooyu kon ay laaj la yoo xam ne nit ki pour nga investir ci benn entreprise surtout entreprise ni ma ko waxee wala ngay bëgg a investir ci benn actif wala yu mel laaj yi jéem ko identifier parce que tey bu fekkoon dañuy wax Apple xam nañ ko moom Apple bu ñu waxoon Amazon xam nañ ko moom Amazon am nañ possibilité wu lire par exemple biographie am voilà parce que mënu ma ñëw di investir ci entreprise boo xam ne xaw ma ko moom mënu maa gis ke ko moom su ma waxoon tey entreprise bi barab sangam la nekk mënu ma fa teg sama tànk problème day jut kon donc dañuy wax ne loolu c'est virtuel kese voilà bu ñu waxee MLC ni ma ko waxee léegi My Life Control en anglais la voilà lan lay def léegi voilà voilà retourner à quoi voilà lan lay retourner parce que waxaguma dara bay retourner n'est-ce pas voilà wala nga bind ma xam d'accord loolu dinañ ci ñëw voilà s'il vous plaît maa ngi leen koy ñaan question yi mën ngeen bàyyi bañ noppi ah voilà parce que sinon parce que présentation bi looloo ko waral bu ngeen dégloo présentation bu ñu présenté ba noppi di ngeen am information yu bari donc peut-être seen question yi nga xam te ni moom ngeen laaj dinaa ci ñëw defe naa ñeent yooyu ma wax bàyyi leen ci xel bu baax a baax voilà defe naa kon sama waa ji loolu lay sàkkuwaat ni ma ko waxee ma ne pour nga xam entreprise bi nga war a investir jéem a la xam premièrement ñan ñoo ne ci ginnaaw maanaam ñan ñoo ko sos da nga ko war a xam géographiquement parce que lu ñu mën a identifier la bien nga jéem ko xool par exemple tey su fekkee dama wax nuñ koy waxeeti nuñ koy tuddeti su ma doon wax par exemple Google wala nangam xam naa ne États-Unis la nekk ay américain ko moom ñoo ne ci ginnaaw voilà fekkente ñen ñoo ko créé mën nga ko xam mën nga xam seen lire seen biographie mën nga ko xam donc lu amoon solo la waaw donc ban marché lay yëngu maanaam ci ban domaine lay yëngu da nga ko war a xam waaw léegi d'accord ginnaaw boo xamee domaine boobu nekk ban solution la ñëw ngir apporter ndax daf créé na benn solution wala ndax apporter na même ay solution ci mbir maanaam améliorer na ko parce que loolu fi nekk en tant qu'entrepreneur benn nga ñëw essayer créer lu bees wala nga améliorer voilà est-ce que WhatsApp moom moo fi njëkk comme ni mu mel nii déedéet yéen ñu bari ci yéen xamoon ngeen Imo xamoon ngeen Viber peut-être ñu bari peut-être mën nañ ko bañ a xam mais avant même WhatsApp Viber moo njëkk a andi loolu par exemple ñu nekk def ay groupe ak yu bien sûr Imo tamit amoon na mais comme par exemple li concerne par exemple WhatsApp nga xam ne appel la nii rek comme noonu Viber jaar na fi mais dundul lu yàgg voilà par exemple Wave bi mu ñëwee am na ñeneen ñu fekk wari jaar na fi ana wari tey daan na dañu améliorer lu bari Nokia tey kenn gisatu ko bari na téléphone yi fi des iPhone lan moo tax par exemple wala Apple lan moo tax muy dund ba léegi ainsi de suite voilà du ñoom ñoo njëkk a créer téléphone déedéet mais dañu am luñ fekk ñu ñëw améliorer ci maanaam apporter ay touches yoo xamante ni tey seeni concurrent amuñ ko donc loolu lu am solo la defe naa kon loolu laa waroon a répété waat ni ma ko waxee MLC My Life Control lay teg léegi pourquoi investir dans MLC léegi pour ma tontu ci laaj yooyu balaa maa sori même li concerne MLC su ma ko voilà ñan ñoo ko sos waaw maam ñan ñoo ko créé est-ce que xam nañ leen bien sûr voilà ki ngeen gis nii moom la ñuy wax Ivan Saltanov doomu russe la voilà doomu russe la moom moo créé li nga xam te ni moom mooy MLC maanaam moom ak yeneeni personne voilà mais moom mooy le CIO li nga xam te ni moom mooy projet bi est-ce que ku existe la wala déet defe naa loolu jarut ngeen koy laaj man mii di wax ak yéen maa nekk nii ci photo bi donc ci mois de février bi la woon foofee ca Dubaï bi nga xam ne dañu demoon ngir visiter ji benn ci entreprise yi foofu muy MLC ak benn par exemple man ngeen dem bind World Health Expo dinaa ci ñëw ci kanam événement bu mag la boo xam ne day am li ko taxoon a jóg maanaam mooy entreprise yi nga xam dañuy yëngu ci wàllum santé yëpp indi ay innovation wala yu mel ñoo ci doon participer MLC bien sûr comme que ci domaine boobu la nekk mu ñëwoon ci ki ngeen gis mooy Ivan Saltanov moom moo créé li nga xam te ne moom mooy entreprise bi doomu russe la ni ma ko waxee léegi voilà léegi dinaa ci ñëw gën ci yaatal ki mu àndal noonu aussi man la kon laaj boobu leer na d'accord fan la nekk
par exemple li ñuy wax les société mère bi par exemple mi ngi nekk Dubaï foofu lañ demoon ngir visiter ko voilà léegi yeneen dinañ ci ñëw par exemple genre holding la boo déggee holding mooy entreprise la boo xam ne mën na regrouper ay mbir yu baree bari usine de production bi mi ngi Chine dinaa ci ñëw ak yeneen loolu bëgguma pour mu jaxasoo ci yéen voilà léegi ban domaine lay nekk domaine bi nga xam ne ci la MLC di évoluer moom la ñuy wax domaine medtech wala medtech en anglais muy médecine et la technologie parce que domaine yëpp la technologie laal léegi voilà lan la ñuy def ban produit bi la ñuy créer léegi d'accord ma ne la ñu ngi créer benn produit bu ñuy wax GCM Fly produit la boo xam ne dafay permettre ñi nga xam ne dañu amee diabète capteur ñi mën a contrôler comme ni ngeen ko gisee fii bien sûr seen glycémie voilà parce que diabète marché la bu yaatu la boo xam ne par exemple ñi ngi wax comme ni ngeen ko gisee nii plus de 589 millions ci àdduna bi mën na ëpp na ko sax pour l'instant parce que lii jamono bi ñuy def kii boobu la mën nañu koy waxee jamono bi ñuy def étude bi la étude bi bu ngeen tapé woon seen connexion bu ngeen tapé woon ci internet bi léegi mën ngeen gis même lu ëpp lii voilà kon marché bu yaatu la léegi ñoom lan lañ apporté dinaa ci ñëw léegi ni ma ko waxee léegi benn capteur boo xam te ne tey dafay permettre ki amee diabète muy mën a contrôler li nga xam te ne moom mooy glycémie wala bu pour mu gën a kii maanaam suukaram fan la état de santé fan la toll et tout voilà ni ko noonu est-ce que ñoom kese ñoo koy utiliser déedéet bien sûr am na ñeneen muy sportif yi tous les athlètes dañ koy utiliser bu ngeen xoolee Arda Güler nekk Real Madrid gis ngeen mu takk capteur bu mel Assane niñ koy Casemiro noonu et tout yeneen ak ñeneen ñoo xam ne gis ngeen ñu takk loolu mën ngeen ko vérifier voilà kon domaine boobu la nekk est-ce que domaine bi mu nekk léegi bu dee laboratoire bi ni ma ko waxee InnoBiosystem mi ngi Russie aussi voilà ni ma ko waxee léegi bu dee nag ni ma ko waxee société administration bi GT bi mi ngi foofee ca Dubaï maanaam ñoom seen jëm bopp ñi nga xam te Ivan Saltanov Dubaï la nekk maanaam fa la niñ koy waxee siège foofu la féete carrément voilà équipe bi nga xam te ni tamit ñooy liggéey voilà kon loolu lépp leer na xam nga ki ko moom xam nga fi mu nekk xam nga ci li muy dox léegi domaine boobu d'accord xam naa ne ci domaine medtech la nekk wala santé d'une manière générale wala mid health medtech muy médecine et la technologie marché boobu noonu ni ma ko waxee léegi marché bu yaatu la parfois itam pour xam potentialité wu marché bi nga xam te ne nekk dañuy def gam-gamle maanaam dañuy comparer offre bi ak demande bi waaw est-ce que la demande est supérieure à l'offre wala offre bi dafa supérieure li nga xam te ne moom mooy demande bi c'est des questions à poser voilà d'accord loolu dina gën a leer ci biir incha allah voilà léegi le problème parce que bien sûr dama leen a wax ne benn nga ñëw régler benn problème wala nga ñëw améliorer ko MLC ban problème lañ ñëw ngir apporter ci solution voilà ni ma ko waxee marché GCM bi muy marché wu capteur yooyu noonu nga xam te ne tey moom la ñuy defar wax nañ ne ñu ngi koy xayma fii ak 2030 d'ici 2030 marché la boo xam ne dina yéeg ba toll ci lu tolloog 20 milliards de dollars ci estimation voilà tey en 2025 par exemple ni ma ko waxee en 2026 nii mën na changer maanaam ñi ngi wax ne plus de 589 millions personnes yoo xam ne amee nañ diabète loo xam ne ay xale mag ak ñëpp a ci am voilà d'accord léegi problème bi loolu la kon am nañ marché boo xam ne yaatu na trop léegi te marché boobu noonu malheureusement est-ce que nit ñi am nañ accès ci di jëfandikoo capteur boobu noonu maanaam diabétique li ñuy bari li ñuy nekk ay millions yëpp lu toll ci 0,5% laa wax de ñoo am accès ci GCM yooyu noonu capteur yooyu noonu maanaam pour wax ne marché la boo xam ne 1% yi sax exploité guñ ko 1% wu marché bi exploité guñ ko parce que bien sûr est-ce que MLC kese moo ci njëkk déedéet mën ngeen dem xooli tapé leen Abbott wala ngeen tapé Dexcom la même chose dañ koy defar voilà dañ koy defar la même chose voilà dañ koy defar MLC ñëw intégré li nga xam te ni moom mooy ci marché boobu noonu aussi comme ni ma ko waxee ak beaucoup d'amélioration aussi voilà parce que benn nga créer lu njëkk wala nga ñëw fekk fii ay mbir nga amélioré ko fekk xool fi nga xam ne fi la ñu faible nga amélioré sa bos voilà kon marché bi leer na xam nañ ne kon marché la boo xam ne bu yaatu la boo xam te ni tey li ma leen wax ni ay études la yoo xam ne méga recherche moo ko def source bi di ngeen ko gis ci suuf après ni ma ko waxee fii ak 2030 estimation te mën na ko sax dépasser plus de marché wu plus de 20 milliards de dollars waxuma CFA voilà léegi d'accord dafa ñëw ngir andi benn solution léegi d'accord léegi lan la fi fekkoon ñu def comparaison maanaam capteurs yu njëkk yi nga xam ne moom lañ daan utiliser lan moo fi amoon avant
ñuy indi parce que tey par exemple faaw nga def comparaison bi li ma indi lii la lan mooy li nga xamante ni moom laay apporter pour maanaam pour ma wax la par exemple faaw ma wane yow say limite d'accord da nga am problème yow sàngam ak sàngam léegi d'accord nee nga dama am problème yi yow ban solution nga ci joxe d'accord limite des méthodes traditionnelles maanaam ñi nga xam ne dañu amee diabète souvent liñ daan def moom laa leen di wax nii bokkoon na ci problème bi ci njëkkoon a am mooy ni ñu koy waxee ci fragmentation des données mooy lan glucomètre yi nga xam te ni tey moom moo amoon tey duñu jox dëgg-dëgg li nga xam te ni tey moom mooy information yi nga xam te ni moom moo war maanaam da ngay am problème pour mën a gis image complète li nga xam te ne mooy glycémie maanaam nga koy am en temps réel nga koy gis da nga daan am problème boobu noonu ñaareel ba itam mooy faible fréquence de surveillance maanaam patients yi si jëm boppam ñu néew ñooy dem hôpital ngir mën a def diagnostic boobu noonu donc loolu tamit problème la waaw problème la dinaa ñëw léegi seet maanaam yan solution la ci MLC ak ñi mel na ñoom apporté maanaam peu de patients ñoo daan respecté li nga xam te moom mooy recommandation yi nga xam ne docteur dañ leen ko doon jox voilà loolu nag day réduire daan wàññi bu baax a baax li nga xam ne moom mooy efficacité wu traitement bi parce que yow su fekkee da nga amee feebar sangam nangam li ma lay wax pour nga def ko defoo ko sa traitement mënul jaar yoon voilà mënul jaar yoon ñetteel bi muy facteur humain bi ak inconfort bi mooy lan boo déggee facteur humain maanaam c'est manuel maanaam souvent li nga xam ne nekkul automatique daf problème la maanaam heure boo ñëwee faaw nit mooy piqûre la par exemple maanaam dafa dépendre de trop li nga xam te ne moom mooy ci manuel boo déggee manuel maanaam loo xam ne ay loxo koy def nekkul lu automatique waaw bien sûr inconfort bi mooy la par exemple faaw ñu piquer sa doigt par exemple bënn sa li nga xam te ne moom mooy sa baaraam génn ci maanaam deret boobu ñu dem defi li nga xam te ne moom mooy diagnostic bi loolu tamit dafa xaw a saf voilà résultat yi tam da nga daan xaar après ñu jox la ko voilà moo tax kon quatrième point bi mooy lan prédiction limitée day am mooy lan c'était impossible nga mën a détecter li nga xam te ne moom mooy tendance bi en l'avance nga mën ko xam mën a jéem a prévenir même voilà parce que kat jàngkat yi tubaab bi ñooy wax lan mieux vaut guérir ni ñu ko waxeeti mieux vaut guérir que lan mieux vaut prévenir que guérir voilà def naa noonu ngeen koy waxee maanaam olof Njaay di wax ne fagaroo gën faju arab yi di wax lan al wiqaayatu xayrun minal ilaaj maanaam fagaru moo gën faju voilà kon maanaam danga doon am problème à l'avance maanaam pour jéem a détecter wala tendance bi nga xam te ni moom mooy am kon ci gàttal maanaam méthode bi nga xam ne te ba léegi day existant parce que ni ma leen ko waxee système GCM bi li ci am accès fi mu toll nii matul sax maanaam mi ngi toll ci 0,5% matagul sax 1% méthode bi ñu ngi koy utiliser ba léegi voilà ñu ngi koy utiliser ba léegi mais dafa limité wu trop d'accord léegi la solution bi nga xam te ni tey MLC andi na ko ci marché boobu noonu wala ci méthode traditionnelle yi nga xam te ni moom moo amoon ni ma ko waxee CGM Fly bi muy continuous glucose monitoring bi nga xam te ni tey moom lay wax léegi lan lañ andi bi ci njëkk mooy benn dispositif boo xam te ni tey bu révolutionnaire la boo xam ne surveillance continue de glucose la doon boo déggee surveillance continue mooy da nga koy mën a topp saa su ne voilà maanaam en temps réel da ngay am li nga xam te ne moom mooy les informations voilà moo tax moo wax ne GCM Fly bi mesure am ba nga xam te ne daf koy def day continuer voilà daf lay transmettre données yi en temps réel ci li nga xam te ni jaaree ko ci lan ci téléphone ci sa téléphone wala smartwatch par exemple smartwatch boo déggee mooy montre intelligent voilà boo xam te ne tey mën nga ci am information yi nga xam te ne tey moom nga soxla sans piqûre maanaam kenn du la ci bënn sa baaraam sans douleur aussi méthode du la ci fekk voilà kon bi ci njëkk mooy appliquer le capteur maanaam boo xam te ne tey da nga koy def fenn ci sa yaram mooy ci bara bi mesure continue données toutes les minutes maanaam da ngay am information yi saa su ne en temps réel troisième bi suivre sur l'app maanaam application moo xam iPhone moo xam Android wala Apple Watch yooyu yëpp mënees na ko ci utiliser kon avantage clé yi lan la bi ci njëkk mooy mesure en temps réel sans piqûre au doigt par exemple duñ bënn sa baaraam alerte épiglycémie da ngay am alerte yi maanaam ni ma ko waxee léegi da ngay am alerte bi carrément application mobile boo xam te ne tey ñëpp ci am accès ni ma ko maanaam lu accessible la su ma waxee waxuma application MLC maanaam dama bëgg a wax ne application maanaam bi nga xam ne da nga koy jëfandikoo si téléphone loolu ñëpp yor téléphone léegi ñëpp ay utiliser téléphone yi digital yi nii léegi voilà wala digitaux yi ni nga ko mën a tuddee
niñ koy waxeeti technologie brevetée maanaam technologie bi nga xam te ne MSC am na ko nekkul benn technologie boo xam ne ci ay balaa rek dañ ko breveté maanaam dafa am ay brevet loolu boo déggee brevet maanaam c'est protégé voilà kon lii mooy solution bi nga xam te ni tey ñëw na ngeen apporter ko tegal na la li fi nekkoon ak solution yi nga xam te ni tey moom lañ ci apporter voilà da kon point bi nga xam te ni tey moom laa taxaw nii defe naa kenn du ma ci laajaat leer na naa ñi ci ne kon MLC wala par exemple maanaam MLC nekkul loo xam te ni tey dafa ñëw rek loo xam te ne ay wax nii kese la déedéet dañu fekk benn problème ñu apporter ci solution kon marché bi nga xam te ne tey ci la yëngu wala domaine am lu leer naa ñi la voilà parce que àdduna bi ñaari yëf am benn nga am produit booy jaay wala service voilà service boo xam ne dafay apporter solution wala produit boo xam ne itam da nga koy jaay ci marché day apporter solution voilà Alibaba est-ce que day jaay produit non maanaam wala par exemple Amazon du ñoom ñooy jaay produit déedéet ñoom service lañu am par exemple dañ créer benn plateforme boo xam ne dinañ permettre Masamba ak Mademba mën a ñëw gaaral li nga xam te ne tey moom la ñuy jaay à travers leur application ou bien leur plateforme ma mën a ñëw par exemple mën a communiquer ak ñi nga xam te ne dañuy jaay ñu jënd ma jël li ma fi ci war a jël Amazon aussi c'est la même chose du caagi ne ñoom ñoo stocké li nga xam te ne moom mooy produit bi carrément déedéet voilà mais dañuy permettre ku nekk tey ci àdduna bi am possibilité wu mën a dugal li nga xam te ne moom mooy par exemple boo duggee Alibaba ña fa nekk di ay fournisseur du ay mbir yoo xamante ni tey maa ngi ñëw ci question yi s'il vous plaît dinaa ci ñëw voilà dinaa ci ñëw voilà léegi marché bi ni ma ko waxee mu nekk marché boo xam ne un marché mondial en explosion boo déggee loolu mooy marché boo xam ne croissance bi saa su ne day continuer di yokk voilà croissance annuelle de 15% d'ici 2045 plus de 100 fois de multiplication du volume li nga xam te ni moom mooy par exemple bu ñu ko doon xool marché yu Émirats unis bi fii ak 2045 jàpp nañ ne dina fois 100 maanaam 102 fois par exemple ci croissance te wax naa leen léegi ne foofu la nekk voilà xam nga première ligne de production bi mi ngi fi nga xam te ne moom mooy Chine amaana ñuy compter deuxième ligne de production mën nañ ko lancer foofu yi nga xam te ne tey moom mooy ca Dubaï te gis ngeen marché bi Dubaï bi ni mu yaatoo voilà croissance du marché Moyen-Orient ak Afrique plus de 69 fois donc lii ay études la yoo xam te ne tey méga recherche moom moo ko def voilà source bi mën ngeen ko dem xooli aussi bien sûr taux actuel de pénétration wala énorme potentiel fi mu toll ni ma leen ko waxee ñi nga xam ne ñoo ci am accès pour l'instant 0,5% la voilà léegi technologie brevetée voilà moo tax jarul ngeen yàkkamte ci laaj yi dinaa ci ñëw ni ma ko waxee bu ngeen déggee technologie brevetée mooy lan wala priorité intellectuelle wala propriété intellectuelle kon d'accord xam nga wax naa leen MSC wax leen ci lim wax leen ko moom wax leen am na produit léegi produit boobu noonu comme que ab technologie am la est-ce que c'est protégé c'est intéressant c'est important nga laaj loolu sa bopp aussi voilà maanaam lan moo koy protéger mooy brevet yooyu noonu yow mi laaj brevet mooy lan su fekkee tey da ngaa créer dara jàppal ne créer nga dara maanaam dama créer benn mbir moo xam téléphone la wala nangam sa téléphone boobu noonu fii ak breveté woo ko maanaam wutoo kayit wuy wane ne lii yow yaa ko moom carrément loo xam ne day am kuréel yoo xam ne maanaam day am institution xam ne ñooy joxe loolu maanaam ñoo koy joxe xaaral ma xool sa tur sax pour mu gën a leer voilà Ousmane Sylla voilà defe naa yow yaay laaj loolu maanaam yow li nga xam te ni tey yow yaa ko créé yow Ousmane Sylla moomu pour ñu mën a wax ne lii Ousmane Sylla moo ko moom keneen ku créé li nga xam te ni tey Ousmane Sylla def na ko Ousmane Sylla sañ na laa topp ci yoon loolu moom breveté maanaam breveté yi ngay am day protéger li nga xamante ni tey moom mooy sa technologie boobu noonu voilà loolu day waral arab yi wax intixaal wala par exemple nu ñu koy tuddee di sax droit d'auteur di am par exemple léeg-léeg sax par exemple ci YouTube nga am pour mu gën a simple man par exemple présentation bi may def nii su ma ko dugalee YouTube tey wala ma defar benn vidéo dugal ko YouTube su fekkee concernant li nga xam te mooy propriété intellectuelle bi par exemple keneen koo xam ne reprendre na même vidéo bi dugal ko ci seenam automatiquement YouTube da koy signaler da ngay gis ñu bind ko lan droit d'auteur maanaam vidéo bi nga dugal nii moomoo ko Al Mokhtar moo ko moom waaw kon dañ lay forcer ci nga supprimer ko loolu moom mooy kon brevet loolu lay jariñ léegi boo amee brevet bi nag protection yooyu la lay may voilà kon technologie yu MLC est-ce que brevet am na ay brevet bien sûr am na ay brevet voilà donc xam naa après sax bu fekkee document bi dinaa ci dugg wan leen ko pour mu gën a leer wala bu ñu duggee ci application bi ci site bi bu ma jeexalee li nga xam ne mooy présentation bi ñu mën koo gisandoo voilà
technologie breveté lu am importance la maanaam série complète de brevet pour le système GCM dépôt dans 59 pays à l'international léegi sax romb na ko plus de 100 et quelques pays yoo xam te ne tey déjà am nañ fa ay investisseurs bu dee par exemple côté ci brevet yi maanaam déposé nañ lu tolloog 59 pays yoo xam te ne tey dañuy soxla brevet yooyu noonu voilà parce que ay règlement wu Europe ak ay règlement wu Amérique ak ay règlement wu Afrique bokkuñ ak règlement wu Asie voilà kon moo tax ngay soxla li Sénégal code de loi wu par exemple wala loi wu Sénégal wax ak li loi wu Arabie Saoudite wax bokkuñ voilà moo tax ngay soxla def dépôt yooyu noonu maanaam benn kese doy di jaagi ne da nga naan ah maa ngi Dubaay kat segam Dubaay am naa fi brevet wala am naa fi brevet c'est bon déedéet voilà donc moo tax dépôt brevet yooyu noonu yu bari yooyu kon plus de 59 pays à l'international yoo xam ne déposé nañ fa brevet yooyu noonu. léegi itam mu am beneen point bu am solo muy valeur commerciale propriété intellectuelle boobu wala technologie bi ci lan lañ koy xayma tey propriété intellectuelle bi ñu ngi koy évaluer instant bi nga xam ne ñu ay experts yoo xam te ne tey ñoom la seen xam-xam màcc ci loolu biñ ko évaluer mën nañ ko ñu ngi ko évaluer jox valeur 108 millions de dollars waaw te plus muy am ay brevet di gën a muy gën a bari plus prix bi mën na gën a seer voilà léegi nag par exemple tey su fekkee tey dama am sama technologie comme ni ma ko waxee léegi yow Ousmane Sylla bu fekkee da nga am sa benn technologie boo xam ne yow yaa ko créé woon xayma bii ñu koy xayma ne nangam lay jar nga ñëw jaay ko Al Mokhtar boobu nag moomatoo ko voilà pour muy leer parce que bien sûr dégg ngeen bu baax a baax li nga xamante ni tey par exemple moom mooy ni ñu koy waxeeti xam nga par exemple bu ngeen xoolee maanaam à la base Facebook moomutoon ay WhatsApp ak yeneen yu bari da koy jënd après voilà ni ki noonu itam Mark Zuckerberg moom noonu itam proposé nañ ko ay yoon ngir mu jaay Facebook mu bañ ay temps voilà Elon Musk moom moo mujj jënd Twitter ba fi nekkoon léegi tudde ko X comme que mooy borom léegi voilà ay milliards lañ koy jënde voilà maanaam parfois mën na bañ a nekk mbir boo xam te ne tey looy jël la nii déedéet mais yow yaa créé idée mbir mi nangam réseau social bi carrément dem boo mën nga ko jaay Facebook tey bu ko doon bu bëggoon a jaay par plateforme am carrément ak yi mu moom ay milliards la mais dafa bañoon parce que le gars il est intelligent dafa yeewu voilà dafa yeewu trop voilà Abdoulaye Cissé mu ne ndax ku jàngul dina jariñoo lan exactement lu muy jariñoo foofu voilà taxul ma comprendre li nga bëgg a wax voilà kon nga xam ne kon brevet yi loolu lay jariñ voilà technologie bi itam potentiel bi ñu ngi ko tënk ci li ma ko waxee xayma ci 108 millions de dollars voilà comme ni ma ko waxee léegi tey par exemple su fekkoon tey Elon Musk bëggoon na jóg jënd lu mel ne réseau social li nga xam te ne moom mooy Facebook ak ay plateforme maanaam Meta carrément d'une manière générale ak yi mu àndal xaalis bari lay teg ci taabal ji booba nag bu ko Mark Zuckerberg jaayee carrément donc amatul ci kii bi donc propriété wu Elon Musk lay doon su ko neexee mu changer tur bi comme ni mu ko defee ak X donc c'est aussi simple que ça voilà kon propriété intellectuelle loolu lay jariñ valeur commerciale bi maanaam loolu lay jariñ bokk ci gàttal voilà kon potentiel de licence et partenariat stratégique voilà loolu itam moo lay may daf lay gën a jox crédibilité pour nga gën a mën a avancer ci sa domaine bien sûr voilà ah oui bien sûr capteur bi voilà bien sûr ku jàngul ak ku jàng yëpp parce que nekkul loo xam te ni tey lu ñuy bind la nang après dinaa ci ñëw parce que capteur bi aussi maa ngi ak moom voilà xam nga bu njëkk da nga daan wax kese mais li ci gën a neex mooy léegi voilà yaa ngi ak moom daal voilà xam nga loolu am solo ci kii dinaa ci ñëw barrière concurrentielle waaw barrière concurrentielle comme léegi brevet yi lan lay jariñ wala breveté wu li nga xam te moom mooy propriété intellectuelle bi aussi dafa am solo copie directe exclue par les brevets kon yow mi doon laaj brevet léegi yow Ousmane Sylla brevet bokk na ci njariñam mooy exclure maanaam fexe ba fanq li nga xam te ni moom mooy copier suñu technologie loolu sàcc la voilà moo tax maanaam boo jëlee mbiru jàmbur def ko lañ lay topp droit d'auteur lañ koy tuddee waaw arab yi di ko wax al milkiyatul fikriya al fikriya voilà bu fekkee tey sama technologie da nga ko copier sañ naa la topp da nga naan da ngaa sàcc intixaal waaw base solide de capitalisation à long terme point bu amaat solo ni ma ko waxee 108 millions di instant bi pour l'instant la mais plus muy dem plus entreprise bi di gën a màgg xayma bi day gën a yokk ni ma ko waxee Facebook
lim doon jar fukki at ci ginnaaw tey bokkul tey valeur bi gën na yéeg bu ko bëggoon a jaayaat kon defe naa li aju ci technologie ak breveté ak propriété intellectuelle aussi leer na nañ ñi MLC bien sûr am na ko dinaa ci ñëw léegi une communauté mondiale déjà établie bien sûr par l'entreprise voilà mooy lan yaatu na léegi plus de ñi ngi wax 80 000 ni ma ko waxee document bi ñu koy def boobu ñi ngi woon ci 80 000 participants ci projet bi mais romb nañ 100 et quelques mille participants déjà yoo xam ne yu actif lañ présent lu toll ci 174 pays déjà sax pour l'instant aussi ëpp na ko ni ma ko waxee 59 pays avec brevet déposé maanaam ay brevet yoo xam ne déposé nañ ko ci 59 pays waaw partenaire de production en Chine voilà parce que li ñuy woowee structure juridique bi entreprise bi production bi première ligne de production bi en Chine la nekk loolu nag li ci lu am solo la stratégiquement parce que tey MSC jëlul yëpp implanté ko biir Dubaï déedéet voilà même si que société mère bi ni ma ko waxee GT bi foofu la nekk muy holding principal bi foofu la nekk mais li nga xamante ni tey moom mooy production première ligne de production bi Chine la ko def la ko lancé su ko neexoon mën na te bu jëmi jamono buy lancé beneen ligne de production pour produire ay capteurs mën na ko def beneen dëkk voilà te loolu loo am solo la surtout ku comprendre même par exemple enjeu bi nga xam te ne tey moom mooy daw nii ci monde bi actuellement di nga comprendre stratégiquement xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite mbir mi li ñuy def xam nañ ko bu baax a baax a baax voilà structure juridique entreprise bi ni ma ko waxee type holding la boo xam ne MLC GT moo nekk Dubaï muy holding principal bi wax naa leen ko léegi MLC technologie bi Hong Kong lan mooy liggéeyam lan moo ko tax a jóg muy vente ak distribution Shenzhen bi muy MLC bi nekk ni ñu koy waxee bi nga xam te ne moom mooy Chine mooy production li nga xam te ne moom mooy première ligne de production bi voilà moom la junj sànq ci kaw maintenant ñu ñëw ci plan d'affaires financière bi aussi taux de rendement ci année yi di ñëw dina toll ci 546,3% boo déggee itam vente fii ak 2030 maanaam valeur actuelle nette bu ñu waxee vente loolu lañ ci jublu valeur actuelle nette fii ak d'ici 2030 valeur actuelle nette bi mën na dem ba 2,7 milliards de dollars ci évaluation voilà bu entreprise loolu itam ay études la yoo xam ne ñu seen xam-xam màcc ci loolu ñoo ko def ni ma ko wax surtout méga recherche bi nga xam ne tey moom lañ santoon études yooyu noonu voilà fii ak 2030 aussi lu toll par exemple 1,3 milliard de dollars yoo xam ne EBITDA boobu moo ko def aussi voilà kon léegi nag bu ñu xaymaa rentabilité wu vente wu par exemple lu concerne MSC fii ak 2030 dinañ àgg ci rentabilité plus de 50% voilà nga xam ne bu ñu globaliser par exemple indice su rendement bi day toll ci 6,762% de rentabilité voilà ñu ñëw ci voilà lii itam nekk question boo xam te ne tey bu yitteel ñu bëree bëri la comme que ni ma ko waxee bu leen fàtte lan moo tax nga war a investir ci MLC parce que yi ma leen di jox nii yëpp ay mbir la yoo xam ne luñ mën a teg loxo lay doon lan la investisseur bi di jot bu fekkee investir na ci MLC nan la répartition wu li nga xam te ne mooy des bénéfices tëddee ci gàttal séddaleem bénéfice nu mu tëddee lu toll ci 50% wu part d'investissement yi maanaam moom lañ ubbil investisseurs yi maanaam 50% yi pour société bi la ñoom ñoo ko gardé pour ñoom maanaam li ñu teg ci marché bi pour ñun li ñuy jënd nii 50% yi la ñu sànni ci marché bi lépp au global mi ngi nekk 50 milliards de parts voilà 50% yi moom lañ teg ci marché bi mooy li may jënd li Samba di jënd ak Demba di jënd ku nekk ak la nga ci am léegi loolu participation dans la première ligne de production sous contrat entreprise réelle et physiquement évolutive dafa am solo wax naa ko ci tàmbali bi avec domaine confirmé wala demande bokk avec demande confirmée parce que def nañ étude du marché wax naa leen ko ñi am accès ci système GCM bi 0,5% la matagul sax 1% voilà donc bokk na ci beneen avantage bi aussi mooy lan léegi par exemple loolu dafa aju ci maanaam part d'investissement yi kon loolu cela veut dire quoi jusqu'à 50% ci bénéfice entreprise yi aussi investisseurs yi ñoo ko moom mooy dividende potentiel yi par exemple damay joxe exemple rek su fekkoon tey nee réalisé nañ benn 10 millions de dollars maanaam comme bénéfice nag bu ñu waxee bénéfice mooy lan ginnaaw boo génnee li nga xam te ne moom mooy frais yeeg say charges nangam li des capital bi maanaam li des loolu la ñuy tuddee bénéfice voilà su fekkee damaa jënd téléphone bi wala bouteille ndox bi dama ko jëndee par exemple fukki dërëm jaayee ko 75 par exemple fukk ak juróom su ma jaayee kees gi ba mu mat
damay génne par exemple su ma génnee fukki dërëm maanaam li ma ko jëndee woon la des juróom-juróom yooyu noonu loolay bénéfice voilà la des moom mooy bénéfice su ma génnee li ma xamante ne tey moom laa ci defoon comme dépense yi léegi bénéfice boobu nag par exemple ma ne ko bu fekkoon 10 millions de dollars la 5 millions de dollars yi ci investisseur lay jëm selon ku nekk ni nga investir woon maanaam pourcentage bi nga am et tout voilà kon répartition des bénéfices noonu aussi noonu lay demee maanaam di revenir aussi selon les résultats financiers de l'exercice aussi bien sûr voilà l'exercice ak rendement direct sur l'activité économique réelle par exemple production bi ñuy def par exemple bu ñu demoon ba def ne année maanaam année bi ñu ne par exemple bu ñu demee bu commencé produit maanaam commencé jaay seen produit carrément ñu ne année bi jaay nañ nangam temps bu ñu defee seen évaluation la cay tukkee ci ay bénéfices lañ cay jël pour jox li nga xam te ne mooy dividende yi noonu lay demee voilà kon day bàyyikoo ci ni ñu koy waxee exercice entreprise bi rendement bi nga xam te ni tey def nañ ko maanaam vente yooyu nga xam te ni def nañ ko la cay tukkee comme bénéfice ci produit bi direct muy li première ligne de production léegi bokk na ci avantage yi nga xam te ni investisseur bi daf koy am mooy escompte avantageux loolu moom bu dee bii moom dèjà bari nañu ko dund ci en tant que investisseur ñi nga xam ne investir nañ ci MLC mën nañ ci ñëw léegi après voilà boo déggee escompte mooy lan escompte mooy lan $1 bu nekk ñaata part la lay jox par exemple tey buñu ne buñ fekkoon tey bi entreprise bi commencé ñu ne chaque $1 bu nekk mi ngi lay jox 8000 parts par exemple voilà léegi boo déggee ñu ne escompte bi mi ngi gën a wàññeeku mi ngi gën a dem mooy mi ngi gën a seer maanaam léegi $1 bi comme que mënoon naa ci am 8000 parts léegi $1 bi 5000 parts laa ci mën a am plus ñuy dem léegi $1 mënatoo ci am 5000 parts mais 4000 parts nga ci mën a am plus ñuy dem léegi $1 bi sax léegi mënatoo ci am 1000 parts kon loolu moom mooy escompte maanaam valeur li nga xam te ne moom mooy $1 lim lay jox léegi nag loolu fan la avantage wu ci li nga xam ki nga xam te ne moom mooy investisseur bi mooy lan su fekkee man damay investir par exemple 3 mois wala 4 mois wala 5 mois ci ginnaaw activé woon naa benn pack di ko fay pack bi ma koy activé escompte bi mi ngi tolloon ci maanaam $1 bu nekk li ma doon jox wala par exemple pour mu gën a simple balaa may dugg ci technique yooyu pour mu leen a jaxase li gën a simple mooy pack bi ma koy jël mi ngi nekkoon 1 million de parts par exemple mois de décembre par exemple nañu wax loolu décembre tey ñi ngi ci mois de mars voilà ma jëndoon pack bi packu $1500 wala $5000 amoon ci 1 million de parts par exemple fii ñu toll nii ci mois de mars bi ñu xool pack boobu tey ku joxe $1500 wala $5000 bi mënatoo cee am 1 million de parts ñu ne ñaata parts ci nekk ñu ne 700000 parts moo ci nekk wala 600000 parts moo ci nekk kon gis nga ne sa investissement wu $5000 bi tey ku ko doon xayma doublé wu na maanaam nekk na valeur $10000 loolu nag lu simple la mooy lan mi ngi mel ne tey su fekkoon tey damaa jënd benn terrain ci benn barab 5 ans ci ginnaaw est-ce que lam doon jar 5 ans yi ci ginnaaw ak li muy jar tey ñoo bokk déedéet même su ma ko jëndee woon 1 million tey mën naa ko jaayee 10 millions wala 5 millions kon loolu moo ci njëkk mooy lan valeur bi nga xam te ni tey wala escompte bi ni muy wàññeeku ni muy gën a seere loolu mooy première bi mooy condition préférentielle aux premières étapes maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy jiitu saa su ne ñooy ëpp ay avantage plus ñuy dem plus seen investissement part yi nga xam te ne tey dañu ko jëndoon démb lu muy gën a dem di gën a seer moo ci njëkk ñaareel ba itam valorisation croissante maanaam la valeur des parts valeur part yi day yokk saa su ne avec la mise à l'échelle par exemple plus ñuy dem entreprise bi di gën a avancé ñuy def li nga xam te ne moom mooy mise à l'échelle production bi sa valeur part yooyu aussi day gën a yokk kon ñaari façon yi rek la investisseur mën a gagner xaalis ci domaine bi ñu nekk muy domaine li nga xam te moom mooy actionnariat voilà maanaam nit ki su fekkee dafa investir ci domaine actionnariat action yi mu jënd day jël valeur boobu moo ci njëkk beneen bi ni mu ci mënee gagner xaalis mooy dividende maanaam bénéfice yi tukkee ci entreprise boobu noonu ñu koy verser moo xam par année wala par 6 mois par nangam peu importe noo xam te ne tey politique entreprise bi noonu lay doxee pour mu leer voilà kon li investir bi jot aussi leer na ñu taxawaat ci point bu am solo li ñuy woowee la feuille de route te sama mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci domaine crypto ñu koy woowee white paper voilà maanaam suñu mbokk arab di ko woowee xutta voilà maanaam plan bi nga xam te ne moom nga teg par exemple def say prévision ay probabilité pas forcément lii moo war a am déedéet mais da ngay liggéey pour loolu tege ci yoon plan de production bi nii la demee maanaam seen bëgg-bëgg wala ni ñu koy defee mooy 2025 bi ñu fexe ba defal 10 000 unités de lot de test voilà yooyu ay test la woon nekkuloon ay produits réels 2026 seen objectif mooy lan fexe ba produire plus de 1 million de capteurs unité 1 million en 2027 dina dem moo mën a dem ba 10 millions unités
d'ici 2030 kon ngir ñu mën a àgg li nga xam te ne moom mooy 40 millions d'unités par an nga xam ne plus ñu évoluer plus ñuy dem donc lii mooy seen feuille de route maanaam li nga xam te ne moom mooy production bi voilà te alhamdulilah ñi ngi ci ligne boobu noonu est-ce que par exemple dafay baax même booy investir ci entreprise aussi ngay xool saa su ne ndax est-ce que ñi ngi respecter seen feuille de route c'est intéressant c'est important aussi pour mu gën a simple pour sama mbokk yi yëngu ci crypto par exemple tey su fekkee tey dama liiroon benn white paper wu benn crypto ci biir white paper bi wax nañ ne chaque année dinañ def benn burn boo déggee burn mooy dinañ éliminer ay pièces daal ne dat sàngam wax loolu lépp dañ koy bind est-ce que bañ ci àggee def nañ loolu parce que loolu man lan la may jariñ en tant que investisseur le fait que pièces yi gën a wàññeeku cela veut dire que prix bi day gën a yéeg man su fekkee am naa information yooyu noonu comme ma jënd crypto pour 5 ans wala pour 10 ans xam naa ne kon su fekkee appliqué nañ li ñu wax ni ci seen feuille de route bi fii ak 10 ans lii mën na ma apporter ay millions wala mën na ma apporter temps c'est la même chose aussi ak li nga xam te moom mooy entreprise yi donc feuille de route bi nga xam te ne moom lañ def nii moom lañ mettre en place nii aussi ci loolu la ñuy dox voilà parce que itam dafa baax comme ni ma defee sama présentation ñëwuma rek toog di wax ak yéen présentation dafa am plan nuyoo waxtaan ak yéen présenter leen étape par étape loolu feuille de route la man dama nekk di suivre sama feuille de route nii fi mu toll nii ci présentation ba keroog muy jeex waaw nga xam ne ci fin bi dama question yi lay jël donc loolu moom mooy feuille de route est-ce que yaa ngi respecté sa feuille de route boobu noonu donc d'ici 2030 kon feuille de route bi noonu la demee loolu nag pas forcément dafa war a am wala mën naa am ay contraintes mën naa am itam par exemple li nga prévoir nga am lu ko ëpp par exemple mën na maa wax ne bëgg na maa produire fii ak 2027 10 000 capteurs ñu génn ci 2026 ma gis ne man maa produire lu ko ëpp mën na maa am plus de 10 millions lu ëpp 10 millions unité boobu noonu donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne li am la te déjà gis nañ ko ak MLC déjà ci li nga xam te moom mooy par technologie voilà maanaam nekk en avance ci sa feuille de route souvent day am comme ni nga mën a nekkee aussi en retard voilà canaux de distribution léegi après produit yu noonu léegi buñ ko defaree ba nag fan lañ ko mën a jaayee ginnaaw certification bi ba ñu am ndigalul jaay produit bi carrément ci marché parce que loolu itam du caagi nekkul ci compétence entreprise bi maanaam ngir ñu certifié ko day am fu ñu koy déposé lu mel ne GE bu dee li nga xam te ni moom mooy Europe da nga koy déposé foofu sur domaine santé aussi dafa sensible voilà ba ñu certifié sa produit nga soo ko mën a jaay ci seen marché boobu noonu boo demee États-Unis aussi pour nga jaay ci marché américain bi aussi am na fooy jaar voilà pour ñu certifier sa produit pour nga soog a am ndigal loolu moom moo lay jox ndigalul nga mën a jaay sa produit ci marché boobu noonu donc léegi canaux de distribution yi maanaam par exemple bu fekkee loolu am na ba noppi yan barab la ñuy jaayee seen capteurs yi maanaam fan lay jaar canaux de distribution yi fan la bi ci njëkk mooy centre médicaux yi ak clinique yi foofu moom loolu xam nañ ko parce que domaine santé la pharmacie ak grossiste yi assurance maladie yi canaux digitaux yi wala canal digital en ligne vente directe aussi ak formation donc yi mooy point yi nga xam te ni tey nit ki mën na fa jaar bien sûr bu ñu waxee vente directe ak formation bien sûr ñun en tant que représentant wala yeneen ñi nga xam ne bëgg nañ liggéey ak entreprise en tant que partenaire foofu la ñuy dugg voilà defe naa loolu aussi kon leer na muy laaju ci feuille de route bi ak canaux de distribution wu li nga xam te ne moom mooy produit bi ñu ñëw résumé leen li nga xam te ne tey loolu lañ ko wax pour tënkaat ko pour mu gën a simple moo xam kii soog a dugg wala yow mi nga xam ne booba léegi yaa ngi suivre mais bari na loolu la ci ñu tënkalaat la li nga xam te ni tey moom mooy présentation bi léegi pourquoi investir dans MLC ni ma ko waxee léegi bokk na ci li tax nga war ko def mooy bi ci njëkk mooy marché massif bi ni ma ko waxee marché la boo xam ne bu am potentialité bu am maanaam marché bu promoteur la bu am avenir la voilà parce que marché boo xam ne plus de 589 millions diabétiques mi ngi ci loo xam te ne tey def nañ xayma yi maanaam études yi li mu wane mooy d'ici 2030 marché bi mën na croissance man dama dem ba man ni ñu koy waxee 20 milliards de dollars plus de 15% par année maanaam 15% par an loolu loo am solo la technologie brevetée parce que itam dafay baax li ngay yor ni maanaam ci wàllum yoon ndax am na lu ko protéger maanaam li may investir ni est-ce que am na protéger nañ ko bien sûr voilà parce que tey su fekkoon tey man personnellement su ma defaroon benn mbir rek benn technologie awma xaalis bu ma defee production bu bari bi léegi damaa ubbi samay bunt pour que def li nga xam te ni comme mooy li ñuy def muy financement participatif muy képp ku ci bëgg a investir ci ngir nga ma mën a def li nga xam te ni moom laa bëgg maanaam sama technologie boobu noonu ñu mën koo def ci marché bi te awma ay brevet protéger wu ma sama technologie protéger wu ma aussi investisseur parce que mën na maa xëy ñàkk ko su fekkee protéger wu ma ko mën nañ koo sàcc keneen mën na ko copier te boobaa damay ñàkk samay investisseur aussi mën nañu ñàkk
voilà kon technologie breveté lu toll ci ñu ngi koy valoriser ci lu toll ci 108 millions de dollars 59 pays yoo xam te ne déposé nañ fa ay brevet barrière li nga xam te ne moom mooy concurrentiel bi doole gu mu am doole. Troisième point bi produit innovant waaw produit bu innovant la waaw parce que wan naa leen sànq maanaam limite maanaam fi nga xam ne fa la méthode bu njëkk bi mënoon a yem maanaam dafa limité wu trop kon CGM fly bi sans douleur maanaam amul piqûre la ngay muy metteeg nangam accessible na pour tous parce que ñun ñëpp yor ay téléphone maanaam application la booy installé rek ci sa Play Store wala Apple Store mën ko suivre en temps réel révolution ak méthode traditionnelle maanaam boo xoolee révolution bi ci am parce que produit innovant la boo déggee innové nga dara kat mooy lan lii laa fi fekkoon léegi andi naa lii bu njëkk téléphone tous lañ daan yor léegi am nañ possibilité wu dañuy laal rek muy dem bu njëkk mënoo woon bu njëkk pour nga daan woote da nga daan dem ci télécentre composé fay 75 francs après nga delluwaat sa kër tey ñun ñëpp am téléphone ba ci xale bi ndaw bi ki gën a ndaw ci kër gi mën naa am téléphone voilà ki gën a ndaw ci kër gi mën naa am téléphone fi ma toll bi maa ngi nii ba Arabie Saoudite yéen ngeen nekk Sénégal may wax ak yéen di jàkkaarloo ak yéen en temps réel loolu innovation la donc c'est la même chose moom moo am ci li nga xam te ne moom mooy produit bi nga xam te ne tey moom mooy ci côté marché CCM bi. Quatrième point rendement exceptionnel parce que itam bépp investisseur lii daf ko yitteel mooy croissance boo xam te ne tey lu toll ci comment ça le son n'est pas clair c'est à votre niveau je pense donc xoolaatal sa bu fekkee wala boog su fekkee c'est la même chose ngeen wax ma voilà ou bien second bi la dama yaakaar dafa réeragul s'il vous plaît est-ce que son bi c'est bon s'il vous plaît bala maa sori est-ce que son bi c'est bon voilà donc sëñ Seck ci yow la sëñ Seck ci yow la voilà donc rendement exceptionnel ni ma ko waxee pourcentage bi parce que def nañ ay études yoo xam te ne boo déggee études yoo xam te ne tey ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu ñu def études yi voilà maanaam xam nga ne MLC mën na rentable dès li nga xam te ni moom mooy la deuxième année de production am bu ñu commencé def seen production ci deuxième année bi rek déjà dañuy commencé dugg ci rentabilité bi nag day yokk par exemple tey année bi mën nga am rentabilité wu 20% plus ngay dem 30% 40% 50% voilà def nañ ko defe naa d'ici 2030 mën nañu àgg ba 50% rentabilité voilà ainsi de suite communauté établie aussi parce que itam dafa am solo boo xoolee tey par exemple projet bi maanaam niñ koy waxee ci ampleur bi ma am nii mooy communauté am voilà parce que itam lu toll ci plus de 100 000 wala 80 000 membres yoo xam te tey ñi ngi ci yoo xam ne participé nañ boo déggee participé nañ ñoo xam ne créé nañ compte am nañ voilà maanaam boo déggee nombre de participants yi ak nombre d'investisseurs yi aussi mën na wuute par exemple mën nga am 100 000 wala 100 et quelques mille personnes yoo xam ne tey rejoindre nañ projet bi par exemple ñu ne 9 000 wala 10 000 personnes wala 20 000 personnes yoo xam te ne tey wala 25 000 personnes yoo xam ne ay investisseurs lañ voilà maanaam participer nañ direct ci li nga xam te ne moom mooy croissance entreprise bi voilà donc sixième point bi offre attractive voilà mooy lan offre bi ñu teg ci table mooy fexe maanaam 50% wu entreprise bi maanaam 50% wu pari boog ñu teg ko ci table ci loolu la am solo la offre bu bari na ci entreprise yoo xam te tey 20% la ñuy joxe wala 15% wala nangam garde li ci des lépp voilà comme ni mu amee ci crypto yi pour ñuy comprendre loolu da ngay gis ne par exemple ñi nga xam ne ñoom ñoo créé loolu souvent mën nañu bloquer benn pourcentage bi ñu ne nangam lañ débloqué par exemple lu mel ne Bitcoin ba léegi offre totale bi nekkagul ci marché bi dafa am ñoom tamit dañoo am feuille de route comme ni ma ko waxee léegi année bu nekk niñ koy defee voilà dañ koy libéré ndànk dinañ dem ba benn période boo xam ne offre totale bi yëpp day nekk ci marché bi voilà kon jusqu'à 50% wu li nga xam te moom mooy part yi ak 50% wu dividende yi aussi valorisation croissante wu li nga xam te ne moom mooy actif maanaam part yi nga jënd plus muy dem day gën a jël li nga xam te ne moom mooy valeur voilà kon investir ci MLC mooy nga investir ci produit boo xam ne produit réel la projet bu innovant domaine boo xam te ne tey domaine la boo xam te ne bu yaatu la mën ngeen ci gën a def seen gëstu donc parce que man dama bëgg trop saa su may wax li may wax nga ci mën a teg loxo boo xam ne ni ma la koy waxee nii boo demee itam mën nga koo gisee noonu voilà léegi nag
feuille de route boobu noonu fan lañ ci toll voilà parce que itam mën nañ ko xam ñi ngi en 2026 te war naa leen ko léegi waaw moo tax comme que 2025 ñi ngi woon ci test présentation yi ma doon def même ci 2025 mën ngeen dem xool sama seen YouTube mën ngeen ko gis yoruñu woon dara dañ doon wax rek parce que itam projet noonu la ba ci li ñuy utiliser ba ci Zoom bii tey wala par exemple ba ci Facebook wala bu ci Apple wala beneen bu mën doon simple idée la commencé Mark Zuckerberg bi mu amee idée wu mettre lu mel ne Facebook en place ay moroomi étudiant am la ci njëkk a waxtaanal am ñu ko ci ñu ko noppi ngir épaulé ko maanaam gëm ko am ñoo xam ne dañ naan ko yow da ngay li ngay xalaat ni xalaat dof la maanaam gëmuñ ko voilà ñu ko gëmoon ànd ak moom ca loolee tey ay milliardaire lañ ne moom wala bu nekku milliardaire ñu nekk millionnaire en dollar voilà ña ko ci topp woon aussi dañuy rëcc bien sûr parce que simple idée lay commencer à chaque fois voilà par exemple même ba ci Bitcoin avant ñu koy mettre en place simple feuille de route la woon white paper boo xam te ne tey par exemple pour nga comprendre dëgg-dëgg Bitcoin faaw nga dem lire ko et tout kon simple idée la commencé waaw ñu nit bi ñuy wax feuille de route rek la ñu yoroon par exemple amaguñ woon produit réel voilà idée bi leer na xam nañ marché bi xam nañ ñi ko moom léegi nag bu ñu amee tant d'argent dinañ mën a def nangam année sangam dinañ mën a def nangam dinañ mën a def nangam étape par étape ba alhamdulilah fi may waxee ak yéen nii produit boobu noonu mois de février bii jàll dem nañ fi nga xam te ne moom mooy Dubaï bien sûr comme ni ma leen ko waxee dem nañ foofee ca Dubaï dem nañ visiter entreprise bi mooy bi ne foofu noonu bien sûr ci Dubaï participer ci aussi événement mondial boo xam te ne tey am na loolu lépp mën ngeen duggul seen bopp ni ma leen ko waxee ngeen tapé seen YouTube bu leen neexee voilà loolu conférence boobu noonu moo nekkoon defaale nañ fa conférence boo xam ne entre représentants waaw xam nga li neex ci mbir mi itam loo xam ne da nga doon toog fi nga toog di wax rek bien sûr parce que jamono toll na foo xam ne soxla woo lu bari ñu la koy wax pour nga teg fa sa tànk pour mën a xam ndax lii wér na wala wérul voilà mais itam dafay baax boo demee teg fa sa tànk itam loolu day gën a rassurer li nga xam te ne moom mooy les investisseurs parce que dama ko waxee léegi dafa baax entreprise bi ngay investir nga mën ko identifier géographiquement ñi nga xam te ne tey ñoom ñooy les fondateurs nga mën leen toucher maanaam directement itam nga am ak ñoom contact marché bi nga nekk aussi leer donc yëpp ay mbir la yoo xam ne yoo am solo dafa mat a bàyyi xel voilà kon lii ni ngeen ko gisee lii ci conférence la boobu noonu man la bien sûr voilà fii ñi ngi am les 5 fondateurs parce que wax naa leen ko sànq effectivement Ivan Saltanov moom mooy le CEO mais les 5 fondateurs projet bi ñoo nekk nii Maxime moom moo nekk ci côté bi nii Marina moom moo den ak Dieynaba kii ci topp nii Dieynaba Bala moom it représentante nationale la ñu ngi koy nuyu même de passage di ko jaajëfal di ko ndokkeel bu baax a baax ci 8 mars bi jàmbaar la macha allah voilà moom mooy faral di def présentation en français chaque vendredi aussi voilà ki ci digg bi moom mooy le CEO bien sûr moom mooy Ivan Saltanov voilà kon léeg-léeg parce que léeg-léeg ay ree daf lay jàpp da ngay dégg nit ne la dem naa laaj ChatGPT dem naa laaj nangam te comprendre ñu déjà bala ngaa comprendre parce que itam malheureusement dañu toll jamono boo xam ne boo amul benn niveau wala boo yeewul maanaam mën nga tomber ci piège yu bari parce que itam li ngay laaj ChatGPT wala par exemple Google bi ngay laaj da ngay xam ne moom ci lan la basé wu maanaam ci ay base de données yi mu am la lay mën a tontu mi ngi mel ne rek yow ma ñëwoon yow bëgg laa laaj mbir boo xam ne yow xamoo ko mënuma ci tontu maanaam bu may posé question ChatGPT wala bu may posé question beneen outil bu mu mën a doon ci base de données yi nga parce que luñ programmé la bokkut ak nit voilà li mu am la may mën a tontu lu ma xamul mënuma ci tontu voilà léeg-léeg nga dégg ñu ne nangam existé wu loolu nangam xam naa lu ne faa nga nag kenn du ko jeex voilà lu ne faa kenn du ko jeex parce que Ivan c'était la première fois ñuy daje donc yi ñu daan dajeeg moom yëpp ci nekk ci webinaire yi la doon voilà parce que léeg-léeg nga dégg ñu ne est-ce que du intelligence artificielle parce que jamono moo toll foofu non voilà donc c'est réel demoon nañ fa am na itam ay vidéo aussi bu ngeen bëggee vidéo en même temps voilà léegi dama yem ci vidéo bi sax léegi ki ci topp donc man la bien sûr la Mokhtar wala Modou Mokhtar Mbaye bu dee comme état civil non bi ci état civil ni ñu koy waxee ci bien sûr ci les en tant que représentant aussi non boobu lañ xam mais Al Mokhtar peut-être moom mooy tur bi gën a siiw ci réseau yi et tout voilà ki ci topp mooy épouse am mooy jabaram aussi di Elena Saltanova voilà ki ci topp aussi moom mooy Sergey voilà moom mooy ki ma njëkk a wax moom mooy responsable kii bi financière muy Maxime ci wàllum finance ci côté boobu Marina aussi niñ koy waxeeti responsable la ci maam ci 5 fondateurs yi la bokk CEO bi xam ngeen ko
ki nga xam te ne moom mooy Elena moom yor relation li nga xam te ne moom mooy développement projet bi à l'extérieur. Sergey aussi moom mooy ki nga xam ne daanaka mën naa ne idée wu GCM bi carrément ingénieur la ci wàllu boobu noonu donc moom moo ko mettre en place voilà parce que idée bi mën na bàyyi ko ci Ivan ci kenn diw mais pour mettre en place donc da ngay lëkkaloog ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu kon ñii ñooy les 5 fondateurs li nga xam te ne moom mooy projet bi ngeen gis ko ni bien sûr ci photo bi nga xam te ne tey ñi ngi foon donc fii ñu ànd ci ak ki nga xam te ne moom mooy le CEO muy Ivan Saltanov aussi ci conférence bi nga xam ne mooy jàll ni ma ko waxee événement bi mi ngi doon déroulé entre le 9 ba le 12 février bi jàll donc mën ngeen dem tapé ci internet bi wala fu mel ne par exemple maanaam YouTube World Health Expo Dubai 2026 donc di ngeen ko gis donc di ngeen gis ne entreprise yu bari ñoom ñoo ci participé woon bien sûr voilà kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax gis ngeen ko fii itam ñu ànd ak moom ak ki nga xam te ne moom mooy Elena Saltanova voilà kon maa ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi ak déglu gi ngeen ñu déglu aussi di am yaakaar ne itam li ñu leen doon wax leer na maanaam li ngeen bëgg a xam ci projet bi yëpp xam ngeen ko wala leer na ci mais en même temps aussi am ngeen possibilité wu poser seen ay questions ñu tontu leen ci donc damay defaale rek partage d'écran dugg ci li nga xam te ne moom mooy plateforme bi aussi pour wanaale leen bala maa ñëw ci questions yi bien sûr voilà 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 donc parce que itam bari na yu ma doon wax yoo xam ne itam pour ngeen teg ci bët day am solo voilà léegi par exemple bu ñu bëggee voilà xaaral ma defal leen ko même en français pour mu gën a simple voilà bu ñu bëggee xam par exemple document wu projet fii lay ñëw fi ñu bind document maanaam muy document juridique yeeg yi ci aju yëpp pour ñi nga xam ne soxla nañ ko bu ngeen ñëwee fii di ngeen ko fekk da ngeen di ñëw par exemple document du projet mi ngi nii ci suuf voilà document du projet côté juridiquement donc fii gis ngeen ñu bind moo tax ñu ne leen ci page bi vous pouvez consulter les documents juridiques du projet par exemple bi ci njëkk business license MLCCT bi ma wax ne mi ngi nekk foofee ca li nga xam te ni moom mooy Dubai mi ngi nii mën ngeen ko xool non bëgguma ko ubbi voilà ubbi laa bëgg maanaam bëgguma ko télécharger moo nekk nii li la ñuy wax en arabe ruxsa tijaariya wala business license bien sûr ci en anglais lañ koy bind arabe yi itam parce que Dubai laa leen wax fi mu nekk noonu la donc mooy seen ruxsa tijaariya bi muy reçu la reçu de commerce lay doon muy pays bi nga xam te ni fa lañ ko enregistré voilà donc moom ngeen gis nii donc yii yëpp ni ma ko waxee nii am ngeen possibilité wu vérifier ko seen bopp bu ngeen duggee ci seen compte voilà niñ koy waxee ti trade license aussi mi ngi nii muy bu e-com bi nga xam te ni tey parce que jëmi MSC jëm boppam du caagi ne moom mooy recevoir li nga xam te ni moom mooy les fonds voilà pour wan leen rek maanaam degré de professionnalisme bi nga xam te ni tey ñi ngi ci voilà maanaam lu nekk dañ koy jox ñi nga xam te ni tey ñoom ñoo ko war def donc loolu itam day protéger wala day dimbali bu baax a baax ñi nga xam te ni ñoom ñooy les investisseurs voilà daf leen protéger donc bu dee trade licence e-com bi aussi parce que trade la boo xam ne maanaam licence la boo xam ne à chaque fois da nga koy renouveler voilà boo xoolee mi ngi nii e-com ñaari bu ngeen fayee seen wii fa lay ni mel moom ngeen di gis moom it seen kii baa ngi nii seen trade licence ba muy seen ruxsa tijaariya bi mi ngi nii voilà même date bi mu war a expirer yëpp mi ngi ci defe naa mën ngeen ko xool su ma jumul mi ngi ci woon voilà lii yëpp mën ngeen ko bis donc mi ngi war a jeex taarixul intiha wala expiry date bi mi ngi nekk le 14 juillet 2026 voilà nga xam ne bu jeexee des koy war a renouveler waat voilà validation rapport MLCGT technologie bi itam mi ngi nii donc bu ci nekk ak pays ba nga xam te ni tey fa la nekk da ngay maanaam bu ñuy bind par exemple doon bu dee Chine seen langue la ñuy bind voilà xam nga ay Chine ay Russie yëpp yemul comme ay suñu pays yi nga xam ne da ngay bind ci làkku jàmbur donc ñoom dañu gëm seen làkk moo taxit ay Dubaï ak ba ci Arabie Saoudite fii dañuy bind ci seen làkk muy arab donc seen gis nga document yi nga xam te ni tey moom mooy kii yi dañ koy def en anglais parce que bien sûr moom mooy niñ koy waxee di sax langue internationale première langue internationale voilà MLC Technology Limited Hong Kong bi itam da ngeen koy gis carrément bien sûr normalement en chinois su ma juum voilà gis ngeen ko ni donc dañ koy bind itam ñoom seen làkk ak numéro bi donc ñi nga xam ne ñu bëgg a def vérification ñaari numéro yi la ñuy soxla voilà donc lii lépp day rassurer aussi li nga xam ne moom mooy investisseur bi te ni ma ko waxee nit ki bëgg a investir wala ku nekk gan am nga possibilité dem def say ay vérification voilà donc loolu nit ki am na ni ma ko waxee
te pourtant lii lépp ak évolution la mais ñun man personnellement déjà bi ma ciy investir bari na yoo xam te ne tey existé na loo xam ne amutoon voilà loo xam ne amul woon voilà moo tax itam mais premier investir aussi ñoom ñoo ciy gën a génn parce que li ñu jënd woon paar yi ay weer ci ginnaaw wala ay at ci ginnaaw tey gën na yokk voilà léegi première ligne de production bi itam defe naa présentation bi leen defal léegi ci document bi voilà léegi kii bi la structure juridique bi la lii tamit wax naa ci ñëw naa ci léegi donc comme ni ngeen ko gisee ni muy MLC GT bi nekk Dubaï technologie limited bi nga xam te ne moom moo nekk Hong Kong ak lan mooy liggéeyam ak bi nga xam te ne moom moo nekk Shenzhen boobu aussi li nga xam te ne moom mooy première ligne de production bi voilà voilà defe naa voilà donc am ngeen fi 6 documents yoo xamante ne tey yëpp mën ngeen ko xool gis ngeen bi itam bi nekk foofee ca Shenzhen la moom it Chine la ba tey voilà kon concerné document juridique yi mi ngi noonu voilà voilà defe naa yooyu loolu ngeen fi soxla woon contrat d'investissement bi itam ñi nga xam dañuy soog a bi compte faaw ñu signé ko aussi voilà contrat yëpp mën ngeen ko lire aussi am ngeen possibilité bi bien sûr en anglais lañ koy bind mais tey ak fi jamono tool ku bëgg a def traduction bi am nga possibilité bi voilà li ma bëgg a wanewaat fii itam service d'assistance pour ngeen mën a gis itam li nga xam te ni moom mooy xam naa parce que bu dee back office bi carrément dinañ ci am présentation aussi loolu jar ngeen ci jaaxle dinañ ci ñëw fii itam am ngeen possibilité wu lire li nga xam te ni tey moom mooy présentation yi ñuy def ak yëpp voilà parce que information yi ngeen soxla yëpp yu ci bari déjà comme que nit ñi dañuy xaw a taayal mais yu bari mën ngeen ko am fii muy à propos de d'MLC à propos de l'entreprise et tout yëpp mën ngeen ko am fii voilà léegi bu ma ñëwee pour les partenaires defe naa foofu laa soxla woon yenn documents yoo xam ne itam mën ngeen ko xool bien sûr plan marketing bi matériel de travail voilà fii am ngeen possibilité wu gis li nga xam te ni moom mooy documents yi itam c'est téléchargeable mën ngeen ko télécharger voilà lii fi mu ne voilà gis ngeen capteur bi nii lay mel voilà buñu daan présenté itam nii rek lañ daan def dañ daan dugg woon leen nii lay mel nangam amuñ ci woon benn idée aussi voilà même si que ni ma ko waxee léegi mais teewul xamoon nañ bu baax a baax luñ mën a teg loxo yi tout parce que itam entreprise yu mag yi ñu xam yëpp ci loolu la ñu jaar ba ni ñu agsi fii tey voilà roadmap baa ngi nii maanaam mooy feuille de route bi am ngeen ko en anglais am ko en français am ko en Inde maanaam langue indien am ko aussi en vietnamien ak espagnol voilà donc mooy langue yi nga xam ne moom moo disponible ci pour concernant documents yi voilà donc yooyu yëpp mi ngi nii am ngeen possibilité wu première ligne de production bi aussi defe naa xaaral ma xool document bi s'il vous plaît voilà gis ngeen ko nii lay mel defe naa mooy maanaam document bi moo doon ci léegi bi par exemple original bi mi ngi nii pour ngeen mën ko ci am pour plus de détails bu la neexee mën ngeen dem lire ko voilà pour plus de détails parce que par exemple dynamique du marché maanaam sur 20 ans déjà yoo xam te ne li ko dalee 2025 ba 2045 études yi déjà def nañ ko ñan ñoo ko def mooy méga recherche bi ngeen gis nii voilà mën ngeen dem def ay gëstu itam ci méga recherche bu leen neexee xam ñooy ñan ak lan mooy seen liggéey voilà ndax am nañ les prérogatives yi ñu am pour war a mën a joxe yu mel nii wala déet voilà te maanaam étude du marché bu yaatu la maanaam yemul rek ci benn dëkk wala benn continent def nañ ko Afrique Asie Europe ak Amérique yëpp voilà donc mi ngi nii léegi fii li ma ci soxla wan leen ko rek mooy brevet yi ma leen doon wax léegi lii itam mooy ni ma ko waxee limite des moteurs gis nga capteur bi nii lay mel appareil bi nga koy connecté wala sa montre nii lay joxe te pourtant lii benn design kese la maanaam lawoon boog laay wax léegi lawoon lu may wax lawoon lay doon parce que simple idée la woon comme ñi nga xam dañ ko doon présenté nii kese léegi tey dem nañ alhamdulilah ba man personnellement même ma mën a laal produit ba indaale ko fi ma nekk nii bu dee waa Sénégal itam jeena bu ba indaale na leen seen capteur présentation physique yi di ñëw di ngeen ko mën a gisal seen bopp itam parce que loolu itam fierté la wax dëgg yàlla voilà nga daan investir dara dem ba muy dox par ndànk ba nga mën ci teg sa loxo loolu aussi lu am solo la comme nii lay mel moo xam Android wala iPhone donc di nga am possibilité wu télécharger li nga xam ne mooy kii bi donc nii lay demee idée bi nii rek comme ki doon laaj ndax ñi jàng kese la du affaire ku jàng déedéet ñëpp ko mën a utiliser voilà ñëpp ko mën a jëfandikoo voilà parce que bokk na ci simplicité bi aussi maanaam ni ñu koy defee ñëpp ko mën voilà léegi nag peut-être bu dee li nga xam te ne xëy na li nga daan jàng ak yooyu ñi koy soxla loolu muy information yi maanaam savoir lire les informations voilà donc voilà mi ngi noonu donc bu dee kii bi comme ni ma doon wax léegi participation wu brevet yi aussi voilà comme nii lay mel brevet yi voilà gis ngeen ko nii voilà brevet yi bu ngeen seetaanee seen vidéo yi bu ngeen demee ci fa nga xam ne mooy Innobio système bi muy bi nekk Russie di ngeen ko gis boo demee taf nañ ko carrément ci seen bureau yi
dugal ko ci verre yi fi nga xam te ne tey foofu la nekk aussi voilà parce que loolu itam ni ma ko waxee moom mooy liy aar li nga xam te ne moom mooy sa technologie voilà concernant brevet yi donc ni ma ko waxee woon léegi ci structure juridique bi lii calendrier wu mise en œuvre du projet bi aussi def naa yëpp ñëw naa ci voilà voilà donc feuille de route bi aussi mi ngi nii ay maanaam document original mi ngi nii maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo def recherche bi aussi et tout études yi muy méga recherche ni ma ko waxee woon léegi donc prise de détail ñi nga xam ne soxla nañ ko bu leen neexee mën ngeen dem liiral ko seen bopp voilà léegi nag pour ñi nga xam déjà pag yi itam mi ngi nii pour ñi nga xam ne bëgg nañ ci jël pag bu ngeen ñëwee fii choisir un pag d'investissement di ngeen gis pag yi bien sûr voilà li ko dalee $100 minimum ba $20,000 voilà léegi ni ma leen ko waxee woon dafa am loo xam ne wax naa ko sànq ci biir présentation bi ne leen bokk na ci ni ci investisseur bi mën a gisee boppam mooy li nga xam ne moom la escompte bi di yéege maanaam valeur $1 bi nekk li mu lay jox par exemple bu ñu xoolee pagu $5,000 bi nii ngeen di jàkkaarloo $5,000 bi mën ngeen dugg seen compte ngeen xoolee ko seen bopp lii sama compte la gis ngeen ko nii Modou Makhtar Mbaye et tout instant bi li ci nekk ci nombre de parts mi ngi nekk maanaam valeur escompte bi instant bi matatu sax 1000 parts maanaam $1 mënatu laa jox 1000 parts mi ngi lay jox 708 parts la lay jox total bi mi ngi nekk 3,540,000 pagu $5,000 d'accord xam ngeen loolu mën ngeen ko vérifier seen bopp léegi nañu xool personnellement pag bi nga xam te bi ma koy activer ay weer ci ginnaaw mën nañoo dugg mes investissement par exemple ñu xool ko voilà te nag day gën a seer maanaam weer bi bu jàllee escompte bi dina yéegaat à 20% voilà mën nañu xool pag bi par exemple gis ngeen ko nii maa ngi ko activé woon depuis le 14 septembre 2025 valeur escompte bi mi ngi nekkoon 2202 maanaam $1 bu nekk mi ngi la doon jox 2000 et quelques parts li ci nekkoon ci ay quantité de parts gis ngeen ko nii 11,100,000 ni ñu koy 11,14,250 parts te pourtant instant bi mënoo cee am sax 4 millions de parts yu mat cela veut dire que pag bi tey ku bëggoon nombre de parts yu toll nii maanaam pour wax la rek ne jël na valeur par exemple sa investissement bi nga yor maanaam yéeg na comme ni ma koy waxee ci lu mel ne terrain beeg yu ni mel tey ku soxla woon lu tolloog 10 millions de parts ban pag ngay soxla maanaam li nga xam ay weer ci ginnaaw wax naa leen defe naa novembre la xawma donc 10 millions de parts yaa ngi soxla presque voilà wala 11 millions de parts pagu $12,500 pour am 10 millions de parts maanaam te sax du mat li nga amoon ci pagu $5,000 boobu noonu pour wax leen ne parfois aussi décider passer à l'action lim lay dimbale te li may wax nii bari na ñoo xam ne après bu ñu leen neexee bu ñuy poser question wala ñu bëgg a intervenir mën nañ ko seet def nañ la même chose voilà donc pari plus muy dem day gën a seer plus nit ki ne day wàcc wala day xaar day nangam day gën a seer nit ki mën na commencer avec le minimum bi nga xam te ne tey am na ko tey bu ñu demee ba permettre sax même $100 avec $10 par mois loolu du dara même si que la nga ci am ci ay part du dara bien sûr parce que ni ma koy waxee dama koy faral di wax ci wolof mbir mi nag ni nga ci sëmbee donc nga ci tooyee voilà nit ki day investir bàyyi investirantu voilà parce que bu fekkee am nga entreprise boo xam ne tey am nga possibilité wu lépp leer ci yow amatul looy nekk naan da ngay tendee falak da ngay xaar nangam déedéet sinon ëllëg mën nga mere sa bopp waaw te ñoom xaaruñ kenn ni ma ko waxee fi mu toll nii li ngeen mën a am ci nombre de parts instant bi ci pag yi nii fi ne fii ak fin mois mars bii nii day gën a seer plus de 20% d'augmentation aussi lay defaat voilà cela veut dire que itam ki ci jël pagu $5,000 wala $10,000 bi mu activé pag boobu fii ak par exemple un mois bi di ñëw dina gën a seer cela veut dire que ni investissement aussi dina jël valeur entre parenthèse ma tëjaale ko s'il vous plaît pour ñi nga xam te ne tey léeg-léeg dañuy bëgg lu yomb naan la ay ndax bu jëlee ki ñaata laa ciy gagné ak nangam parce que dafa mel ne gis naa xaw na maa sant question bu mel noonu investissement long terme la su fekkee da ngaa yàkkamti wala ngay bëgg daar du pour yow voilà parce que lu factuel la entreprise yu mag yi ngeen xam ni yëpp fi lañ jaar voilà fi lañ jaar en tant que investisseur lan nga soxla li ma ko waxee li ngay investir ndax lu existe la ndax lu baax la ndax lu am avenir la loolu nga soxla voilà ay jeunes lañ jarul ngeen yàkkamti bu ñu la waxee 5 ans 10 ans ci kanam du dara ni ma ko waxee léegi bitcoin kenn lañ ko fi créé 2009 ak léegi 17 ans presque waaw tey waxuma la ay 100 000 francs boo def mais 10 000 francs ku ko ci investiroon tey millionnaire nga wala milliardaire nga en CFA pourtant boo ko dee wax nii comme si que ay léeb ak lippoon mais du ay léeb ak lippoon lu réel la te pourtant ñi ngi foon boo fi nekkut sa frère wala sa tonton mi ngi foon defu ko peut-être même te ba léegi nii fi may wax ak yéen nii fi ne am nañu ko jàppee arnaque ba kañ
ñi ngi dund 21e siècle lépp luñ lay wax am nga possibilité de vérifier ko oui le problème voilà donc du ma leen gën a guddal ci loolu damay génn automatiquement pour ñëw jël li nga xam te ne moom mooy les questions defe naa li ma leen waroon a jox lépp ci côté boobu wan nañ leen ko pour mu gën a leer voilà s'il vous plaît ñi nga xam ne am nañ question mën nañu yëkkati seen loxo su ko defee ma mën a ubbi seen ay micro pour ñu mën a poser seen ay questions bien sûr voilà maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi. voilà ma xoolaale ci chat bi aussi su fekkee amoon na ay questions. Voilà ñi am question mën nañu yëkkati waale seen loxo bien sûr bu ko defee ma mën leen teel a gis voilà mën ngeen yëkkati seen loxo s'il vous plaît ma ubbi seen micro. jaa ngeen jëf. D'accord Diouf voilà Cheikh sa question bi comprendre ma ko cela veut dire quoi vous êtes combien de parts c'est quoi exactement lan mooy sa question voilà bu fekkee am ngeen question mën ngeen yëkkati seen loxo s'il vous plaît ma ubbi seen micro. voilà Diouf mu ne comment acheter des parts voilà pour acheter des parts faaw nga am compte ba noppi donc kan moo lay invité ci webinaire bi wala kan moo la invité woon kan moo la présenté projet bi voilà boo ko contacté defe naa voilà wala ki nga xam ne par exemple lien bi nga jaar pour dugg ci kii bi donc boo contacté ki ko dugal wala par exemple borom ki nga xam te ne tey déjà moo la présenté projet bi normalement dina la jox lien bi pour nga mën a ubbi sa compte boo ko ubbee di nga am information yi ma doon wax nii yëpp ci bari di nga ko mën a gis voilà faaw nga créer sa compte personnel comme ni ngay amee sa compte Facebook wala nangam benn bu mën di doon donc alimenter sa compte après nga choisir signer contrat bi nga choisir pack bi nga bëgg a jël voilà s'il vous plaît su fekkee am ngeen ay question mën ngeen yëkkati seen loxo ma ubbi seen micro wala intervention donc peu importe voilà wala su fekkee voilà bu fekkee nit ki itam am na problème ubbi micro na ko bind ci chat bi ma xam ne dafa am problème ma jéem a ubbi micro voilà parce que am na ñoo xam ne peut-être parfois duñ ko gis voilà pour ma gën a simple bu ngeen xoolee boo cliquer ci trois pour tere rek am ngeen loxo bu ngeen gis mu def nii loxo bu def nii moom ngeen di cliquer dinaa ko gis pour ma mën a ubbi seen micro. voilà donc day mel ne gisuma kenn yëkkati loxoom foofu voilà donc bu leen kii ku am question wala lu la lënt ci liñ doon présenté mën nga ko laaj. en attendant su fekkee Sëñ Fallou disponible na wala Moustapha ku ci disponible s'il vous plaît mën nga yëkkati sa loxo pour ma ubbi sa micro mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon def seen intervention tey aussi Moustapha wala Sëñ Fallou ku ci disponible en attendant pour ñi nga xam ne am nañ question aussi est-ce que Sëñ Fallou mi ngi fi wala est-ce que Moustapha mi ngi fi aussi voilà. sama gars yi seet ngeen tey de xanaa da ngeen reer lu ëpp wala est-ce que yéen a ngi may dégg voilà Moustapha mu ne je pense que c'est bon vous avez tout dit voilà d'accord oui vas-y si nga sant de xanaa da nga reer lu ëpp voilà ku am question mën nga yëkkati sa loxo s'il vous plaît su fekkee da nga am problème fi ngay yëkkatee sa loxo xamoo ko mën nga bind ci chat bi signalé ma ko bien sûr. Est-ce que c'est bon voilà donc su fekkee c'est bon aussi voilà waaw eso madame ah d'accord je vais ouvrir votre micro s'il vous plaît attendez day mel ne kooku dafa am problème pour ubbi micro voilà attendez eso madame voilà eso s'il vous plaît vous pouvez ouvrir votre micro madame Awiya
C'est bon pour Voilà. toi. Oui, c'est bon. Bonsoir, le groupe. Bonsoir. En fait, j'aimerais savoir si pour se connecter là, à chaque fois, moi, je pars dans le groupe pour cliquer sur le lien. Donc, j'aimerais savoir s'il n'y a pas une application, si on Mhm. peut, si on peut rentrer sur l'application et puis se connecter en fait, sans rentrer sur D'accord. le groupe. D'accord. Et Bien sûr, il y mon a une deuxième... possibilité. Ah, d'accord, ok. Mhm. Ma deuxième inquiétude, c'est que moi, je ne sais pas faire des dépôts sur la MCL. Donc, j'avais contacté le coach du Burkina, il m'avait fait ça. Je ne sais pas si moi-même, je pouvais apprendre ça aussi. D'accord. Euh, Donc, c'est les... tu dis c'est que vous vivez au Sénégal, n'est-ce pas, pour l'instant? Oui, je suis au Sénégal. Tu n'as pas de compte Wave ou bien Orange Money? Oui, j'ai Wave, j'ai Orange Money. D'accord. Avec Wave même, tu peux recharger ton compte. Pardon? Avec Wave, tu peux recharger ton compte. Avec Wave. Par exemple, Oui, tu as la carte Visa de Wave, tu l'as déjà activée. non, non, j'ai pas encore activé. Donc, il faut l'activer. C'est beaucoup plus simple. Voilà, donc parce qu'il Ah, y a deux ou bien trois méthodes d'alimenter votre compte. Soit tu passes avec les USDT, si tu connais très bien les cryptos et tout. Donc, premièrement. Deuxièmement, tu peux utiliser, par exemple, tu peux recharger ton compte via ton compte carte bancaire, par exemple, Visa ou bien Mastercard, voilà, peu importe, carte prépayée. d'accord. Troisième façon ou bien troisième solution, c'est de passer à une autre personne. Par exemple, quelqu'un qui a des dollars ou bien des USDT dans son compte MLC, tu lui donnes le CFA, la monnaie locale, et Hmm, elle te fait un dépôt directement sur ton compte. d'accord. Voilà. Soit, même il y a une possibilité même de ressasser votre compte à travers une autre personne. Par exemple, euh, elle va te montrer, par exemple, comment prendre euh, ton adresse, par exemple, adresse USDT. Après, tu lui envoies l'adresse et il va vous envoyer les USDT directement hein, dans ton compte MLC. Et tu lui envoies la monnaie locale, soit CFA ou bien, je ne sais pas, feneen foo xamante ni foofu ngay dund. Voilà. Mais c'est beaucoup plus simple. Si, allez dans ton compte Wave, regardez là où il y a une carte. Oui, Entrez là-bas, c'est simple, c'est très simple. Donc, tu actives la carte. Voilà. ah, Donc, ouais. voilà, tu ressasses la carte et tu auras, comment dire, tu auras toutes les informations nécessaires sur la carte. Hmm. Et Oui, tu peux payer avec. C'est beaucoup plus simple. Ou bien, d'accord, comme je l'ai dit tout à l'heure, tu passes à une autre personne. Voilà, tu d'accord, lui donnes le CFA et il va t'envoyer les dollars directement. d'accord, merci. Je D'accord, pense merci. que c'est Donc, le hein? coach en fait. Je pense que Hmm? c'est ce que je suis en train de faire avec le coach en fait. D'accord, d'accord, d'accord. C'est bon aussi. Oui, Voilà, ok, c'est bon. merci beaucoup. D'accord. Maintenant, je vais vous montrer pour ta première question. Regardez bien. Attends, je vais partager mon écran. D'accord. Voilà. Donc, par exemple, comme j'ai rentré tout à l'heure, regardez Oui, ici. Tu vois oui, mon écran maintenant. oui, je vois. D'accord. Regardez ici, à droite, il y a trois points là-bas. Tu cliques ici, tu descends, tu descends. Là où on a écrit ajouter à l'écran d'accueil sur ton téléphone. Ajouter à l'écran Ajoute. d'accueil. Ici. Voilà, ici. Ok, oui, Tu cliques ici, qui fait ajouter. Regardez bien. Voilà. Maintenant, quand je sors, je peux trouver, par exemple, ici, directement, comme une application. hmm, Regardez ici, quand je clique, voilà. Comment dire? Attendez. Quand je clique, donc il va me mener directement ici pour que je mette mon mail et mon mot de passe. C'est beaucoup plus d'accord, simple. Voilà, donc il faut essayer ça. Ça va marcher, Inch'Allah. d'accord, merci beaucoup. Merci beaucoup, merci. Donc, pour les présentations en français, il y a même, je pense que Mme Diane Bouba, elle est là. Donc, elle fait les présentations en français chaque vendredi.
D'accord. Donc, il doit avoir l'information dans le groupe, je pense. Oui, oui. Donc, il faut partager, Dieynabou, il faut partager les informations, bien sûr. Ok, merci beaucoup. Ne t'inquiète pas, la prochaine fois, tu vas, comment dire, ils vont, voilà, donc elle est là maintenant, donc elle dit OK. Je pense que l'ordre dina mën a nekk. Voilà, merci beaucoup Awiya, merci ci question À yi. vous. Voilà, voilà léegi s'il vous plaît su fekkee am na ko am question mën na yëkkati loxoom parce que comme moment dafa mel ni dafa amoon problème gisul fi ñuy yëkkatee loxo bi bu ngeen ko kiiyee ci chat bi mën na maa xool pour man leen ci kii. Waaleykum salaam Dieynabou, tu es là donc il faut parler hein. Mais est-ce que vérifier na wéef bi voilà ak carte d'identité bu ko deful du jàll de ah d'accord ah Baye Serigne waaw loolu tamit c'est lu am solo la. Mais je pense que dina ko xool. Waaleykum salaam voilà avec le 8 mars là ah donc ñoo ngi ndokkeel Dieynabou donc ñoo ngi lay ndokkeel baax a baax a baax a baax di la jaajëfal donc la Lion di Bawol ñoo ngi lay ndokkeel ci 8 mars bi ah voilà Ibrahima Sène voilà super Ibrahima Sène voilà mën nga ubbi sa micro c'est bon Ibrahima. Oui, salaamaaleykum. Waaleykum salaam. Modou Mata ñu lay siyaar. ñoo ngi lay delloo ziar bu wér. waaw naka itam mbaa yaa am jàmm. alhamdulilah. macha allah di la jaajëfee vraiment. Formation bi moom ça a été génial quoi. Donc dama doon laaj juste concernant les parts. waaw parce que non seulement créé woon naa sama compte la fois passée. mais jusqu'à présent jëndaguma ay parts quoi. parce que là j'ai préféré à ce que ma jënd comment dirais-je les $100. waaw parce que la fois passée maa ko doon expliquer l'autre jour là comment dirais-je moomu xam Zongo. waaw mais après finalement dafa ma doon wax ne bu fekkoon ne moom la soit li may conseil mooy à ce que ma jëndalee 1500 parts. waaw mais vu que ñun moom ay góorgóorlu lañu tu vois situation bi demeewul noonu te juste bëgg nañu aussi bokk ci affaire yi ma ne woon pourquoi pas mun ñu commencer ci $100 yi ba xam quoi les 100 parts de dollars quoi. voilà loolu laa amoon daal ay questions yu ma si laaj concernant bëggoon ci am ay renseignements quoi. waaw comprendre mu baax maanaam danga may laaj yow lan nga war a activer wala n'est-ce pas. waaw maanaam bu fekkee ne damay jënd ay parts maanaam bu fekkee pour $100 yi la. waaw est-ce que c'est possible pour nga démarrer ci $100 yi en attendant quoi. ah oui bien sûr c'est à vous de voir. amul benn existence buñ lay wax ne la li ngay def li mel amu ci. parce que investissement la kii investir mooy xool voilà maanaam ni ma ko waxee lii du plateforme xaw ma nu ñu koy wax virtuelle wala entreprise la. léegi nag yow c'est à vous de voir par exemple sa responsabilité la. ki fexe ba nga jot information moom li mu war a def na ko. léegi décision investissement yi ak combien ngay investir loolu c'est une décision personnelle la boo xam ne yaa koy jël. ok voilà wax naa ko léegi ci wolof ni ma ko waxee léegi ku nekk nag ni nga ci sëmbe nga ci tooyee. par exemple tey nit ki mënul jël pagu $100 ba pare. souvent sax léeg-léeg damay tooñ sama yenn gars yi ñoo gën a sonle $200 pare par exemple c'est premier dividende wala commencé bëgg a laaj ne bëgg am lu ne gaañ yi mënul nekk. oui tout à fait. voilà par exemple tey su fekkoon dañuy teg benn projet par exemple tey nga xam ñu soxla 10 millions ci projet bi waaw. maanaam yow yaa moom sa projet da nga soxla 10 millions. man ma indi 2 millions madame Dieynabou ba indi 3 millions yow nga indi 5 millions keneen indi 500,000 kenn di indi 100,000 est-ce que borom 100,000 francs yi ak borom 3 millions yi borom 5 millions yi ñooy tolloo ci bénéfice yi. ok non tontu ma damay laaj. non mënuñoo tolloo donc voilà soo si simple que ça bu fekkee yow satisfaire na la maanaam am nga satisfaction ci $100 c'est bon amul problème. mais donc ni ki la ku nekk moom mooy jël ay kii am voilà. parce que itam beneen bi itam c'est à préciser li ci am solo mooy nit ki li muy investir mu nekk loo xam ne du ko gaañ parce que investissement aussi loolu daf ci am solo
waaw ok maanaam li ngay investir xamal ne boo ko pertoon tey du la def dara maanaam du nekk problème maanaam li ñuy wax loolu maanaam doo jël xaalisu location boo war a fay loo war a dunde tey par exemple ci weer bi wala loo war a nangam ne da nga koy investir parce que nekkul investissement boo xam ne da nga koy soxla tey wala suba nga ne da nga koy génne demewul noonu waaw ok entreprise bi dafa soxla xaalis pour doxal projet am soxla ay investisseurs almoxtaar ñëw ok investir ci yow nga ñëw investir ci keneen ak keneen ñëw investir ci pour que entreprise bi réaliser loolu xaalis biñ koy jox tout pour à que mu doxal projet bi la d'accord voilà donc loolu dañ faaw ñu xam ko donc kon je kii comprends investir xam ne lii dans les 5 ans 10 ans à venir la ko mën a jural dëgg-dëgg rendement bu weesoo loolu même à vie la parce que fii ak entreprise mi ngi exister ñu continuer di ci jariñu waxuma la ñun ok même bu fekkee entreprise bi continuer di exister même ñun buñ fi nekk tut suñuy dooma koy continuer ok voilà donc justement loolu je à vie comprends la nekkul loo xam te ni tey voilà donc léegi nag ah décision bi d'accord ngay jël yow bu fekkee waaw leeral nañ la pag yëpp ni mu demee xam nga ne itam weer bii di ñëw réduction bu 20% dina am war naa la dégg man personnellement sama compte war naa la waaw pag boo xam ne bi ma koy activé mois de novembre la woon pagu ok $5,000 période bi ma ko jël plus de 11 millions de parts moo ci nekkoon période boobu noonu instant bi nii avec $5,000 mënoo am sax 4 millions de parts pour nga am d'accord 10 millions de parts faaw nga jël pagu 12,500 bi cela veut dire quoi ok l'essentiel mooy la bien sûr loolu dama la ci encouragé mooy commencer voilà waaw bum la bu la dara yàqal ci par exemple faaw ma am nangam pour commencer déedéet si waaw voilà fekkee $100 $250 $500 $1,700 loolu nga mën foofu nga toll commencer voilà parce que loolu d'accord sa décision la vraiment sa décision la tout à fait voilà léegi li ma leen doon wax par d'accord exemple dama ko fàtte maa ngi doon jeexal pour capteur bi nee naa leen man déjà mi ngi sama loxo mi ngi nii donc te pourtant ay at ci ginnaaw biñ ciy wax simple idée kese la woon mi ngi nii voilà donc produit réel la boo xam ne bi ñu demee Dubaï dernière fois ci mois bi passé lañ ko am mi ngi nii donc mi ngeen ko gisee nii comme ni ñu ko doon présenté ci kii bi voilà vas-y Ibrahima boo amee beneen question aussi mën nga poser bu fekkee wala c'est bon voilà donc gis ngeen ko nii voilà capteur bi di ngeen ko am tamit Sénégal bien sûr ci présentation présentielle yi nga xam te moom mooy am voilà léegi nag lii par exemple su fekkee tey yow lu ne fàgg kenn du ko jeex léegi yow yaa ngi ñu ngi lay wan preuve yu leer nañ nga teg ko sa loxo ba pare nga ne da ngay dem laaj pour ni ñu koy waxee ChatGPT xamu ko wala amul information bi nga bëgg a sukkandiku ci loolu maanaam yow li nga teg sa bët maanaam li nga tegul sa bët nga gën a gëm ko li nga teg sa bët donc loolu wax dëgg yàlla problème la quoi voilà parce que itam wolof yu leer nañ lay wax waxuma ak yéen français waxuma ak yéen beneen làkk itam voilà demoon nañ fa man sax man ngeen ne par exemple jege naa parce que maa ngi Arabie Saoudite nii bu may dem ba mais Dieynaba Ba mi ngi fii ci présentation bi gis ngeen ko ci photo yi donc Sénégal la quitté woon comme ni yeneen représentant quitté aussi seen ay réew pour ñëwoon dem fa te ni ma ko waxee événement yooyu noonu ma leen wax événement World Health Expo boobu noonu nga xam ne moom moo amoon donc loolu événement mondial la événement international la voilà n'importe qui du ci participer du caagi ne da ngay yor sa benn kii rek nga ne yow da ngay am place foofu demewul noonu voilà plus de 4,800 entreprises du ay caaxaan voilà donc kon capteur baa ngi nii comme ni ngeen ko gisee te lii nekkul échantillon maanaam par exemple tey su fekkoon am naa possibilité wu am accès ci application bi parce que itam bien sûr produit bi commercialisé guñ ko pour muy leer faaw ñu romb étape li nga xam te ne moom mooy certification parce que foofu lañ toll buñ ko certifié ba noppi nag ñu soog a am droit jaay produit ci marché bi donc nga xam ne su ma ko kii yoon fii léegi ak capteur bi su ma amoon application bi dinaa ko mën a utiliser sans problème voilà mais mënuñ ko utiliser noonu sans information voilà mais mi ngi nii comme ni ngeen ko gisee te pourtant ay at ci ginnaaw wala présentation yi jiitu wax kese lañ doon def voilà donc lu ne fàng nag kenn du ko jeex voilà c'est à vous de voir ndax da ngeen di passer à l'action wala déet voilà parce que Almokhtar aussi li mu leen di wax ci loolu la nekk Baye Serigne li mu leen di wax ci loolu la nekk Dieynaba li mu leen di wax ci loolu la nekk voilà ku ci nekk aussi sa magum bopp nga mu yónnee loo ko Baye Serigne bu la wax dara non boole naa leen ak Dieynaba man tey la naa leen ba yàgg voilà boole naa leen ak Dieynaba voilà moo yor seen capteur man yor ma seen capteur de waaw comment surveiller en temps réel la feuille de route borom techno ni ñu koy waxee xam naa sa tur bi boo ma ko mënoon bindal c'est bon mais amul problème naka ngay surveiller feuille de route par exemple tey li ma leen waxoon sànq xam nga nee nañ la 2025 nangam lañ bëgg 2026 nangam lañ bëgg est-ce que ñu ngi ci maanaam lañ wax noonu par exemple su fekkee nee naa la comme par exemple nee naa la suba ak ginnaaw suba damaa bëgg a dem dama war a def benn tour bi war na maa dem Dakar war na maa dem Touba ginnaaw suba ginnaawaat suba ma dem Tambacounda beneen jour bi ci topp ma dem Saint-Louis ni nga may suivre mooy nga topp information yi
nga xool suba ndax dinaa nekk Touba wala déet ginnaaw suba est-ce que dinaa dem Dakar gi ma waxoon wala ginnaaw suba dinaa dem Saint-Louis bi ma wax fan laa ci toll loolu mooy noonu nga koy suivre waaw loolu nag kano yi nga ko mën a suivre maanaam di topp webinaire yii comme yii yu ñuy def ci groupe WhatsApp bi fekkee yaa ngi ci groupe bu fekkee sénégalais nga fekkee yaa ngi ci groupe MLC bi wala groupe bi nga xam te ne tey suñ communauté la muy Make Your Own Business bi dañ fay waxtaan lu bari mais lii rek déjà feuille de route bi la voilà firnde la parce que 2025 ay test lañ doon wax test mais 2025 man personnellement par exemple gis naa wala par exemple ñun ñi nga xam te ne demoon nañ man ak madame Dieynabou Baye yëpp mi nga xam ne moom moo nekk foofu Sénégal nga xam ne di ngeen ko gis incha allah ci présentation yi nga xam te ni tey moom mooy ñëw ñun ñaar ñëpp ñoo doon def li nga xam te ni moom mooy interview bi nga xam te ni moom moo doon def moom laa doon def ak le CEO jëm boppam gis nga maanaam gis nañ ci vidéo yi en temps réel mi ngi dox en 2025 amaguñu woon application bay testé amaguñu woon capteur boo xam ne capteur bu ñu mën a utiliser la loolu feuille de route bi gis nga ne kon ñu ngi koy respecté ah léegi 2026 bi lan lay wax par exemple seen bëgg-bëgg lan la ni ma ko waxee loolu mën na antu mën na bañ a antu parce que mën na am ay contraintes bëgg-bëgg mooy lan fexe ba produire plus de 1 million de capteurs maanaam 1 million d'unités lañ bëgg a defar voilà léegi nag bu ñu demee ba 2026 bi jeex ñu def évaluation est-ce que liñ bëggoon fan lañ ci toll est-ce que combien de pourcentage lañ def 500% déggal ma naan 500% sax 80% réalisé nañ ko wala 90% wala 50% wala liñ bëggoon donc loolu la noonu ko koy suivre il faut suivre les informations mais mënoo investir dugal sa xaalis fenn ba pare dem tëdd nelaw voilà wala nga ñëw parfois di laaj loo xam ne ku ko dégg xam ne kii suivre information yi voilà noonu la ñuy suivre bien sûr li nga xam te ni moom mooy feuille de route bi comment être un représentant c'est simple voilà faaw nga travailler maanaam bu fekkee nekk nga partenaire signé nga li nga xam te ni moom mooy contrat de partenariat bi loolu moom ñëpp ko mën a nekk bu dee représentant nag am na fooy jaar par exemple tey day am lien bu ñu envoyé boo xam te ne tey képp koo xam ne aspiré na nekk représentant da ngay dugg foofu nga remplir li nga xam te ne moom mooy say données voilà après bu ngeen defee loolu dinañ def benn sélection par exemple dinañ xool Al Mokhtar mi réseau bi nu mu toll par exemple ndax mi ngi def liggéey déjà bi mu nekkee partenaire et tout donc ñu xool bu fekkee aajowoo nga maanaam jar nañu sélectionné la voilà bu ñu leen xasee sélectionné dañu leen defal benn course boo xam ne tey par exemple dañ leen examiner 2 mois yi na par exemple dañ la wax ne dañ lay fixer benn objectif ñu ne la par exemple war nga def benn chiffre d'affaires tel montant ci mois bi voilà su fekkee atteindre nga objectif yi ñu la fixer moo xam ci 2 mois yëpp boo ko accès bien sûr automatiquement mën nga nekk représentant voilà loolu nag day wuutee pays ak moromam ja par exemple su fekkee fu mel ne Sénégal nga xam ne 2 représentants la nekk mooy gën a woyof fu mel ne Burkina am na déjà plus de 5 représentants jëm kaw voilà pays boo xam ne amagu représentant aussi peut-être condition bi mën na gën a woyof voilà mais premièrement pour nekk représentant moom mooy volonté bi yow sa jëm bopp nga aspiré nekk représentant donc nga postuler voilà nga postuler mooy li may wax su fekkee yéen a ngi ci groupe bi yéen a ngi ci kii bi donc fan yii rek ñu ngi ci doon def benn liggéey boo xam ne ñëpp ñi nga xam ne am nañ bëgg-bëgg boobu ñu leen tegal yoon bi nga xam ne tey ci lañ mën a jaar mun ko nekk mais même bu dul représentant nit ki déjà contrat de partenariat bu ko xasee signé mën na commencer dérouler li nga xam te ni moom mooy programme parce que itam liggéey la aussi en même temps voilà. Ousmane Sylla nee na ma capitalisation boursière bi c'est combien capitalisation boursière de quoi on ne parle pas de bourse ici Ousmane waxuñu waxu bourse voilà pour wax bourse faaw entreprise bi rentrer en bourse voilà faaw entreprise bi rentrer en bourse voilà ñi ngi en phase de évolution ñi ngi évoluer ndànk-ndànk voilà waaw mais wax naa leen ci biir présentation bi capitalisation li ñu koy waxee wala par exemple valeur li nga xamante ni moom mooy technologie bi bu ñu ko doon évaluer nu mu toll mu toll ci 108 millions de dollars muy technologie bi voilà muy technologie bi loolu rek lañ mën a évaluer mais par exemple pour nga wax capitalisation boursière par exemple faaw war a am entreprise bi rentrer en bourse voilà wala itam bu fekkoon tey dañuy wax par exemple capital entreprise bi su fekkoon entreprise commencé naa def ay activités mën nañu laaj loolu parce que bien sûr mënuñu wax laaj rek capitalu entreprise bi nu mu toll parce que pour wax capital boursière boo ko déggee wala capital kii bi mooy li ñu investir ci li nga xam te ne moom mooy entreprise maanaam nu mu toll tey bu ñu ko doon évaluer lan lay joxe nu mu toll voilà loolu nag entreprise bi defagul noonu mais li nga xam te ni mooy évaluer nañ ko déjà tama wax la ko mooy technologie bi wax naa la ko léegi lu toll ci bu fekkee yaa ngi doon suivre bu baax a baax muy toll ci 108 millions de dollars te loolu day gën a yokk aussi plus entreprise bi gën a avancé day gën a yokk voilà mais on ne parle pas de bourse
ici pour l'instant bien sûr même si que MLC mi ngi bokk na ci objectif of rentrer en bourse bientôt bu ci àggee voilà ñu ciy soog a wax voilà mais mën nañu laaj bien sûr capital li nga xam te ne moom mooy entreprise comme ni ma ko wax ni ñu évaluer li nga xam te ni moom mooy technologie boobu noonu parce que itam souvent ñu bari dañ ciy jaawale léeg-léeg bu ñu déggee investissement en bourse nekkuñ di def investissement en bourse pour l'instant da ngeen di jënd ay parts sociales ci ay entreprise waxaguñ sax wax action parce que loolu day dépendre ci statut entreprise bi ba léegi nii société wu MLC SARL la muy société à responsabilité limitée voilà wala bu fekk pour mu jógee ci mën na jógee ci statut boobu dem SA société anonyme mooy maanaam société anonyme boo xam te ne tey moom mooy gën a foofu mën nañu wax action mais là fi mu toll nii ñuy wax boo déggee ñuy wax part sociale wala ay part looloo ko waral question juridique la voilà noonu la demee léegi bu jógee ci étape boobu ba aspirer rentrer li nga xam te ne moom mooy en bourse ñu koy woowee IPO maanaam pour l'instant là ñu ngi nekk ci avant IPO pour mu gën a simple voilà avant IPO bi comme que yaa ngi wax bourse yi xam naa peut-être yaa ngi ci crypto bi voilà xam nga bu dee ci crypto yi pour ñu lister ko dëgg loolu la ñuy wax ICO initial public offering voilà bu dee fii ñu wax IPO mooy mu rentrer en maanaam entreprise bi rentrer en ni ñu koy waxee ci marché public bi marché mondial bi voilà bu dee bourse wala boursière loolu am na ay yeneen plateforme yoo xam te ni tey fa ngay jaar pour mën a def maanaam investir ci entreprise bi fii ñu nag entreprise bi direct la maanaam bien sûr dépassé nañ startup parce que ñi ngi wax fu ñu demee bay wax certification wax duñu startup mais ñi ngi ci capital risque bu ñuy investir maanaam entreprise boo xam te ni tey àggagul niveau boobu noonu voilà nekkagul entreprise boo xam déjà mi ngi mëne ay activité am ci maanaam di jaay produit wala yu ni mel déedéet voilà loolu nag cela veut dire que ni ba tey kon opportunité la pour nit ki nga xam ne déjà ñëw na di investir ci entreprise pour l'instant waaw parce que imagine tey par exemple investir ci Apple tey yemul ak investiroon ci fukki at wala ñaar fukki at ci ginnaaw déedéet mënuñoo yam voilà Apple ba mu rentré gu en bourse wala Facebook muy Meta ak yëpp bu ñu rentré gu en bourse bokkut ak bu mu rentré en bourse prix bi la action li mu doon jar ak li muy jar léegi bokkul voilà kon cela veut dire que ni investir ci avant même muy rentrer en bourse moom moo ëpp ay opportunité foofu après rentrer en bourse te yow boo bëggoon a am ay action yu bari ci Apple di nga teg xaalis bu waxtaale ci table bi pour mën ko def waaw te pour jënd ay action ci Apple pour l'instant soxla woo jëndee ko ci Apple direct am na ay plateforme yoo xam ne mën nga fa jaar pour jënd ci te pourtant bu dee MLC mënoo jënd ci plateforme yi parce que listé guñ ko maanaam entré gul en bourse li ñuy wax IPO defagu ko voilà su fekkoon def na ko nag pas forcément ngay jaar ci seen site direct pour mën a jënd am seen ay part mais mën nga jaar ci plateforme yooyu comme ni ngay jënd yeneen entreprise yu mag yi voilà ci seen ay mën ni nga mën a investir ci yeneen entreprise yu mag yi ci seen ay action yu tout defe naa loolu leer na voilà donc su fekkee amaatuñ question voilà mi ngi bëgg a guddi ñu tënk foofu di leen jaajëfal ci teewlu bi ak question yeeg participation donc maa ngi bëggoon a am Moustapha wala Sëñ Fall mais day mel ne xam naa sama gars yi dama yaakaar ne reer bi moo leen xaw a jàpp comme koor gi moo leen xaw a jàpp voilà comme que Cissé la sant mooy loolu Diana bu aussi yow on se connaît du ma wax voilà donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di leen jox rendez-vous incha allah voilà li nga xamante ni moom mooy ajuma pour présentation en français bien sûr avec madame Diana bu Ba la Lion di Bawal voilà ñun nag ñu ngi leen di jox dig daje incha allah ba dimanche ak jàmm wala bien sûr ci groupe bi bu fekkee am ngeen ay questions yoo xam ne mën ngeen ci ñëw ñu gën leen ko leeral foofu incha allah